ak aqi am di Mustafa mi yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baayi ñu am ak aqi seexi Bambaam sëriñ bi jeexul xarnu bi Mbàkke dangay borom mi boot te sa njaboot tawat giloot ñu dem ab antal pareet may la potoo wa ak xarnu bi mama di la waa waaye murid yi ñooma waana tawatal te bunu woo daw la meñeew xarnu bi tey ji ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyiduna wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bi ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonentem bu tedd bi sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ku tedd ki seex Muhammadu Muntaxa di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala yàggale ko fi lool te may ko wér di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ak njaboot gi yépp di ñaanal mboolem turuxu soofi yoone yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala yàggal leen fi lool te defal leen wér di ñaanal itam waa Baol Média FM ñëpp bàyyiwuñu kenn jox siyaar bi ak nuyoo Baay Cheikh Gaye Rijaal mu partageel ñu ko mbooleem waa personnel rajo Baol Média FM waaye di siyaare itam nag kilifa kër gi mooy Serigne Modou Diop Thiat ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm di siyaare Serigne Alxaaji Fàllu Ndiaye ibnu Serigne Mbàkke Ndiaye Ngeeraan di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal itam Serigne Seexuna moom Serigne Abdoul Ahad Mbàkke yàlla na sunu borom yàggal ko fi te may ko wér ak njabooti Serigne Abdoul Ahad Mbàkke yëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di ziyaare di leen ñaanal jàmm njabootu Xaadimu Rasuul yëpp li tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha jàpp ci Cheikh Mouhamadou Murtada ñëpp rek ñu ngi leen di ziyaare bu baax soxna yi ak kilifa yi yëpp bàyyiwuñu kenn di ñaanal njaboot yi yëpp tubaarkàlla yàlla na yàlla subhaanahu wa taala guddal seen fan yàggal leen fi te wéral leen defal leen shahaadatu daare ni yàlla mën na lépp yàlla na ko yàlla def di ko ñaanal auditeur ak auditrice yu rajo Baol Média FM ana tawatal te bunu woo daw la meñeew xarnu bi tey ji ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tangam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku ka ñaan muriti yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy boonu fabul leenu ne wooy kunu yafal ban defi kuy mu delu naatal xarnu bi gisunu yaay te noongu raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boonu ngala daam roggu ni mboolem xarnu bi gannaaw nuyoo bi ak siyaar bi di ziyaare suñuy auditeur nag tubaarkàlla fu ñu fi mën a nekk rek ci Touba ak li ko wër wala ci réew mi yëpp rek wala ci bitim réew fu ñu mën a nekk rek tey topp rajo Baol Média FM ak jumtukaay yi nga xam ne wala plateforme yi nga xam ne rajo Baol Média FM lawal na ci ay bànqaasam yëpp fu ñu ko mën di topp ci déglu wala ñu di ko topp ci seetaan ñu ngi leen di ziyaare bu baax ñaanal leen jàmm defal leen yàlla subhaanahu wa taala defal leen ko defal ko mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah yàlla defal ko mboolem jàmm ñi tubaarkàlla jàmm rek mooy lépp yàlla nañu ko yàlla boole ñu ngi dellu siwaat seen émission bi ñuy wax tànnal sa njariñ tànnal sa njariñ nag buñ ko waxee day am samedi ak dimanche ni ma leen ko faral di waxee samedi ak dimanche la émission boobu di am na beneen émission asrar waaye boobu alxames lay am ci suba gi comme tey waaw kay tey nag mooy kon émission asrar bi alxames ci suba lay am kon tey mooy émission asrar bi tubaarkàlla comme niñ ko faral di defe rek alxames bu jot ñoo ànd ak yéen di leen baaxee ay fawaayit ak ay manafia yoo xam ne nit ku ne mën nga cee jariñu sa njaboot mën nañ cee jariñu ndax du suñu waxi bopp toujours dañ koy tënke rek ci waxi borom xam-xam yi
tënke ko ci seeni tegtal toujours rek saa lu ñu indi rek jàpp leen ne am na borom xam-xam bu ko wax am na itam ay tegtal yoo xam ne xëy na sunu kilifa yi tegtal nan ñu ko ñu war ci sukkandiku ci wàllu garab yi ak ci wàllu lépp suuf seek ndox meeg lépp rek tubaarkàlla ndax doomu aadama yooyu rek mooy ko mën a jëriñ moo tax alxames bu jot dañuy ñëw ci seen émission jataayu asraar kon tey jii mooy jataayu asraar ci suba gi 7h30 jàpp 9h30 bu ñu demee ba samedi ñu delluwaat si def leen jataayu tànnal sa njëriñ bu ñu demee ba dimanche ñu dellusiwaat fi defaat leen tànnal sa njëriñ kon mi ngi noonu ñetti xëy yooyu moom la ñuy xëy ak yéen di ko mindulu fii ci rajo bi incha allahu tabaraka wa taala alxames 7h30 jàpp 8 jàpp 9h30 ak samedi 7h30 jàpp 9h30 dimanche 7h30 jàpp 9h30 mi ngi noonu ngeen ànd ak seen mbokk Baye Diagne Asrar fii ci rajo Baol Média FM ñu ngi balu ak ñëpp di balu ak ñëpp nag. amana muhammad sabaan xéewali def da awala ngaan ci dabi mbooleb xarnu bi li beeg si keeki saxfaraan landaa di woo muy wala ngaan بيدنا أتلق سخفر لعلي أسيم تومنا لند عادي فيكم تمويل نيخلون بورم جرب لو تيقرن بين خيوال جيد فدا والوالين بابان كنون دي كالكالين مواتال مجوك دي بلبلين سرين بي جادو خرن بي خيوال قد فدا والنغام وقسن غوتن أكسيام خمو خورك tubaarkàlla kon li may def rek mooy daal di ubbi ligne bi ndax émission seet la ku bëgg a seetlu boo duggee ñu seetal la incha allah seet gu leer 88 628 19 05 ñu taaxirlu auditeurs yi pour seetal leen bala ñoo ñëw ci asraar bi maanaam njëriñ yi nga xam ne dañ leen koy baaxee incha allah ci mbóot yi nga xam ne indaale nañu ko te fas yéene leen ko baaxee kenn ku ci nekk man cee jëriñu laata loolu rek 88 628 19 05 88 628 19 05 ku bëgg a leeralu foofu ngay jaar ñu leeral la ci kaw wala ci suuf lépp la ñuy àndee ak yow boo waxee ci kaw ñu jël la ci kaw bu dee ci suuf itam ñu jël la ci suuf acca ubbi nañu ligne bi suñu technicien ubbi na ligne bi 88 628 19 05 88 628 19 05 ñu jël auditeur bu njëkk 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 mooy ligne bi nga xam ne boo ci jaaree da nga may jot en direct bu ko defee boo nee ci suuf rek ñu jël la ci suuf bu dee ci kaw itam ñu jël la ci kaw ñu xaaral tuuti auditeur bu njëkk 88 628 19 05. jëkkee ji xarnu bi soon yoram nu tey yaru nanu dootu nu foog xami nanu dootu nelaw yow nanu yoram nu naatal xarnu bi soonu joxoon la lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yegoona yaru nanu ku weddi laajal xarnu bee yaram lu nanu toroxlu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu jébbul nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nun sun këri baay gaddaay def la sunu baay tuubaa di kër bambaa di waay sëriñ bi geesul xarnu aja tubaarkàlla maam Marema Njaay waa kay maam Marema Njaay xam naa maam Marema Njaay la ci jublu nee na day laaj moom dafa am jafe-jafe ci wàllu yaram mu ne day laaj ba xam tawat bi lan la maam Marema ñu xool 9 sànni doo ko jël Marema day daal di taxaw 6 7 day taxaw 8 9 2 position 9 lay daal di taxawee waaw kay maam Marema ñu xool tawat bi dafa nekk tawat boo xam ne ak safra diggante safra ak sawda kooku mooy tawat bi su ko defee nag gën a la màcc ci pajum olof rek boo màccee ci pajum olof rek da nga wér bu soobee sunu borom maam Marema jërëjëf tubaarkàlla te nga génne sarax bi soo ko mënee nag soo mënee génne saraxu suukar juróom-ñaari kilo suukar moo gën ci yow wala nga génne juróomi kilo suukar lu mu gàtt na mat juróom-ñaar wala juróom jërëjëf maam Marema boo ko defee rek yaram bi dana gën a oyof te sàkku ay ñaan nag ci wàllu garab yi wolof yi jërëjëf ci wàllu garab yi wolof yi donte nag xëy na yaa ngi doon yëngutu ci yeneen waaye da nga ko ci boole rek da nga ko ci boole wàññiwu dara jërëjëf tubaarkàlla sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak a xaar seex buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn talatuloo joxi naar waaye mbàkke geesul xarnu be waaye mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu
soo yeexeenu dee melal na kuy ramm ku dee yaa ni tinil waa xarnu bi yow yaay danay mu am. acca Ibrahima Diop moom it dafay laajte waaw kay yaa ngi taxaw ci looy wut waaye nee na da nga ci jot ba tey yaa ngi taxaw ci ab sëy di laaj waaye baax na lool nag mais dafa am ndog-ndog ab gàllankoor moo ci am te gàllankoor gi genn kàddu kilifa moo ko téye bu dee tawat bi itam tawat bi am na ci yaram wi day wëndeelu na nga ci gën a taxaw bu baax a baax lu mën a doon rek nee na boo ko wutee sunu borom subhaanahu wa taala mën na koo jàppandil mais ndogum njël benn nag am na ci da nga génne sarax bi nag sarax bi mooy lan da ngay génne tiise bu weex bu jarut sol boo ko solee baax na boo ko solul baax na nga jënd ko nga saraxe ko boo ko dee saraxe dàkkal bisu alxames dàkkal bisu dimanche alxames wala dimanche jërëjëf Ibrahim Diop. Bamba mu ne fu laa misaal. mbokk mi 88 ngay def 628 19 05 daal di mën a agsi ci Baol Média FM 88 628 19 05 ñu jël auditeur bu njëkk 88 628 19 05 88 628 19 05 ku bëgg a seetlu rek foofu ngay jaar ñu seetal la say mbir bu dee sëy bi la danañ ko seet lu ci aju rek ci wàllu sarax ñu tegtal la ko ci ay sarax bu dee wàll dafa wàllu aju ñaan itam ñu wax la ne aju na ñaan bu fekkente ne itam nag sëy bi normal na aussi dañuy wax rek normal na incha allah dara amu ci problème dara amu ci jafe-jafe mi ngi noonu kon ku góor ki mën na seetlu soxna si itam mën na seetlu comme ça kilifa gi mën na seetlu waaye soxna si itam mën na seetlu ndax sëy ñaari ñoo ko seq muy góor ak jigéen te kenn ku ci nekk am nga ay droit waaw kay li rijaali alayhinna daraja waaye nag loolu la ñuy wax arijaalu xawaamuuna ala nisa ba tey itam loolu ci alquran la kon jigéen ñi ñooy korise jigéen ñi góor ñi ñooy korise jigéen ñi arijaalu xawaamuuna ala nisa kon góor ñi ñoom ñooy korise kàddu gi kon ñoom ci yenn fànn ñoo koy moomee ci yenn fànn waaye nag ku nekk am na yàq kenn ku si nekk am nga ay droit ku jigéen ki yem ci droit am ku góor ki yem ci ay droit am su ko defee rek jàmm daal di am jàmm daal di law 88 628 19 05 fi ngay jaare ñu seetal la 88 628 19 05 88 628 19 05 waa kay kii tam Moodu la wax nee na man la Moodu Jabaay wala Moodu Jéey waaw Moodu Jabaay samsu burujul asad naari yu nahaari yu sarxil naanu yu sarxi acca tubaarkàlla taxaru aw taftaxiru inda sixarihi aksaru awlaadihi ak dukur Moodu tubaarkàlla njaboot gu ndaw la yor njaboot gu sew waaye góor ñi ñoo gën a ràññi ko bu baax a baax a baax gis nga sa biddiw boobu daa am solo burju bi samsu biddiw bi samsu la burju bi al azad la kon najmu ak burju bokkuñu waaw donte am na ci foo xam ne sax da nga fay gis ñuy wax naan al fulku dañ ko koy bindee léeg-léeg al aflaak am na beneen burju kooku mën na nga jàpp ne ci yenn sard mooy toftale ni ñu koy toftalee sard siin su wow nga koy bindee zard mooy toftale da nga koy bindee siin su wow dafay nekk burju rabia li ñuy wax burju rabia buñ la ko waxee dafay taxaw surtaan kooku day ëmb biddiw bi ñuy wax alxamar moom lay ëmb ci biiram kooku da ngay gis ne ñaare ku ko yàlla wërsëgale nga tombe ca jamono ba ngay gane jamono daraja ak tedd nga ak maqaama daf lay yomb ak xel mu rafet yooyu da lay yomb ak gis-gis bu rafet waaye jikko yu baree yu rafet jikko yu rafet da lay yomb kon ñu fàttaliwaat ko bu baax a baax dafay nekk nit koo xam ne it pour mu mën a sax ci dara ci benn place mën na jafe lool acca xam naa danañ ko gën a détaillé incha allah 88 628 19 05 88 628 19 05 foofu ngay jaar ñu daal lay jël ci kaw wala ci suuf. morom til nu tooñi xarnu bi buur yàlla jox na lay mi daay diiwaan ñi xam nañu sawaay waajoo gërëm këram du daay yaay kerkeraanu xarnu bi Cheikh Bamba yaa di kerkeraan ku jëm ci Yàlla na la ñaan sooroon tur di alquran yaa boore booti xarnu bi def na la geeg bu dee fi yéeg te def la mbër mu dee fi deeg keleng mi nga bari jeeg cabul ci mboolem xarnu bi yàlla la jiital ca xadim tudde la ahmadul xadim jiitu na adama ak doom jiitu na mboolem xarnu bi yow ma ajaa baabi bale tubaabi jumhuroo wala
acca tubaarkàlla umul Jóob mu ne moom it day laajte waaw kay kooku dafay taxaw samsu lay taxaw samsu xam naa ñu gën a jamono ut ci lay doon ñu gën a jamono ut waaye boo xool itam nag góor day lekk alalam te daanaka ay wor rek a ci mujj wala sax ay xuloo ay wax yu mel noonu waaw kay mën naa génn réew mi dellu siwaat xëy na instant bi sax mi ngi génn réew mi instant bi sax mi ngi bitim réew waaw umul moomu di taxaw xam naa ñàkkul dañ koy seetloo waaye kuy mën a génn réew mi lay doon sariwul ihtimaax la sariwul ihtimaax yaa ni jaxasoo xel al ihtimaax mooy kuy jaxasoo xelam dafay faral di jaxasoo léeg-léeg kooku nag du dara lu programme bu bari ci moom yitte yu bari ci moom jërëjëf soxna umul sarax baa ngi nii nag soxna umul jëndal benn gàtt nga rey ko saam ko saraxe ko juróom-ñaari saam bis bi nga koy defi dimanche lay doon jërëjëf acca ku ci bëgg a leerlu sab sarax rek wala nga bëgg a leerlu say tegtal yi ñaan ñu jox la tegtal bi bu yàlla dogalee nga mën a bind moom day simple ci yow bu yàlla dogalee mënoo bind itam nga enregistré wala nga woo xele mu bindal la incha allah bu fekkee daa am tawat ci nekk ci yow wala dara di metti ci yow wala ilaa nga bëgg tegtalu fajuk aajo ba tey danañ la jox tegtalu faju aajo wala kulli yàllin daal ku ko ci def yàlla mën na laa dimbale ba sa aajo faju tegtalu faju aajo xam nga jamono bi moom yaakaar naa ne ñëpp ñooy bëgg tubaarkal ak ubbeeku fàttu dafay am solo lool ci jamono bi ñu toll ndax xew-xew yu mag yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal te ab jullit wërsëgu yaatu dafa baax ci moom ab jullit surtout taalibe murit moom taalibe murit wala taalibe rek mbaatu taalibe rek tubaarkal ak fu taalibe mën a taalibe woo wërsëg dafa baax ci moom xam naa buñ ne taalibe murit ci période bii ñu toll moo tax ñu cité ko noonu ndax dañoo xewle xew-xew bu mag a mag bu nekk ci kanam waaye wërsëg moom ci ñëpp la baax ci taalibe yëpp la baax ndax yaakaar naa bu ñu génnee xew-xew bu mag boobu di màggal Tuuba dañuy daal di duggaat beneen mu nekk gàmmu te kon gis nga ne jullit yëpp ñooy maasaloo di ko gàmmu te kenn ku ci nekk da ngay yittewoo ay koppar yittewoo feex yittewoo am jàmm bu baax a baax ci sa njaboot ci say dalak ñëpp rek moo tax yàlla nañu yàlla boole dimbale defal ñu tawféex defal ñu saadatu daaray ni di jaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam te yaakaar bañ a tas bépp jullit boo xam ne am nga loo yaakaar rek wala loo xam ne yaa ngi koy séenu wala loo xam ne yaa ngi koy parawaar yàlla na suñu borom yombalal la ko di jaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam allahumma amin dafay nangul ñaan ndax boo ne amin rek dëppoog aminu malaaka yow ma dégg ñaan googu wax amin ñaan googu day nangu ci yow mbokk yi ba tey loolu ñu fàttalee ko bu baax a baax saa boo déggatee ñaan ak ku ko mën a ñaan gone ko ñaan maga ko ñaan ku xeeboo ko ñaan ku réye ko ñaan kilifaa ko ñaan ab dongoo ko ñaan neel amiin yow sa amiin saa bu dajeeg amiinu malaaka rek incha allahu tabaraka wa taala dafay daal di nangu ñaan nga day daal di nangu ci yow moo tax di wax amiin boo gisee ñu jàng faatihatul kitaab ba ci wala baaliina ñu daal ne amiin ñëpp loolu la dañuy bëgg rek ñaan ngi nangu tubaarkàlla kon ku déggati ñaan ku nekk waxal amiin waaye bul ko deniir lu mukk wala nga rek romb rek jàll amoo ci benn soxla déedéet neel amiin rek amiin mooy yàlla na nangu ñaan tabaarkàlla aca 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 rasul asaan daa tagg rasul semal nga leen ci xarnu bi yaaraw ña daa janog rasul ngir yaa liggéey ba am wusool ba def xaribatu rasul kawe nga mboolem xarnu bi yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def donay gën ji mbindeef mu ni su ko xamal mbindeef jomm na mboolem xarnu bi diggante mulkeeg malakut ba sarke pee jabaroot kenn musta boole seeni boolit bamba bàjjib xarnu bi aras la daa giseeg boroom kursi lay xame soloom di wàlla daa fale meteel di folli seebi xarnu bi moom lañu may nuurul jalaal delu ko may nuurul jamaal mu boole koog sirul kamaal leere mi dar na xarnu bi daa leer ca lay jëñe ci biir gi leer ci lay ñoo dénganeel kamaal ga lay fale meteel seexal na mboolem xarnu bi yàlla la daa sukkandikoo yonen la daan jottalikoo acca 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 81 08 88 628 81 08 88 628 19 05 mbokk yi lépp looy wut nga sàkkoo ko bisu dimanche
ak biddiw boo mën a am nag biddiw boo mën a am kooku moom dama la ko garantil biddiw boo mën a am rek looy wut nga sàkkoo ko bisu dimanche da ngay bàyyi yendu samedi ba ca guddi nga boo koy def nag nga jàpp ba sell nga jiital naafila yaa xam lu la neex ci ay rakka naafilay guddi yëmut fenn da ngay def ba sonn rek waaye naafilay guddi yëmut fenn boo mën a def junniy rakk baax na naafilay guddi bu gee xasee jàll ba ba ñuy salaatu ba ba ñuy noddu fajar bu gee xasee jàll ba ba ñuy noddu fajar naafila du jeex mën ngaa fanaane naafila ba bët set bu la soobee mën ngaa fanaane naafila ba ar boobu waaw ba kër ñuy salaatu wala ngay julli sa ñaari rakkay fajar waaw kon tubaarkàlla boo ko defee rek ci jamono samedi ci ngoon bët set di dimanche aajo boo ñaan sunu borom dana la ko faj gis nga foofu dafa bari secret samedi ci ngoon bët set di dimanche dafa bari luy xëy dafa bari yuy dajaloo li ñuy wax assemblée nationale wala nuñ koy waxee di sax xam naa conseil de ministre day am ci dimanche ji conseil de ministre day am ci dimanche booy xool dimanche ni ma koy faral di waxee lu bare xam naa ci tënk rek ak lëmal mbir mi rek waaye dimanche ci boppam dafa bari yu ciy daje ci dimanche dafa bari yu ciy daje ci arwax yeeg xudaam yeeg yëpp da cee bari yu ciy dajaloo buñ fa jógee nag daal di jëlaat seen mission continué waat ba dimanche aat bari na wax naa fii ne mën naa la wax njiitul arwax yi seen njiit turu seen njiit tubaarkàlla yooyu yëpp dañoo am liggéey bu ñuy def dimanche aussi boo gisee lu doy waar mbokk yi boo gisee bi ñuy wax naan président de la république ci wàllu nujoom yi da naan naj mu sàngam la su fa nekkul naj mu sàngam mën na ko ràmbal naj mu boobee dafa am doole lool ci bis bi mu ay da ci am doole moo tax yëpp dañ koy fekk ci bisam waaw bis bi mu aye dafay fekk ne day barkeel torop boo xool liggéeykat yi sax ñu bari dañ koy taamu boo gisee ñu ne la weer bu nekkee benn panu dimanche jàpp naa ne bii jàll xëy na moom la benn panu dimanche dañ naan ne bu weer bu nekkee benn panu dimanche dañ koy wax soo ci defee nangam def ci nangam lu waral loola lu sawal loola yu mel noonu moo jar di gëstu mbokk yi waaye bariwaa na tey ku lay wax ne la dafay dégg nangam rek te boo ko gëstoo ba ca biir dégg ga rek la ci am waaye sax du seetlu lu tax ñu wax loola du ko seetlu waaye saa buñ ko waxee rek secret la daraa tax ñu wax ko dafa am secret bu nekk ci biir boo xam ne moo tax ñu ne dimanche rafet na ci yenn fànn yi xam nga boo gisee ñu ne kenn du ko génn di tukki wala di su ko tàggoo secret la aussi am na lu tax di su ko tàggoo waaw waaye dimanche ci boppam moom bu dee ci amalul asrar kooku moom lu ci bare nit ki mën na ko cee def nit ki mën na ko tàmbali bu dee ci mbirum asrar mën na ko cee def man mottali ko mën na ko cee tàmbali itam bañ ko mottali am na benn zuwar dañ naan benn panu dimanche boo ko ci bindee lu mënut a garanté ci nit ki ëllëg ci bàmmeelam ak ëllëg saa amut benn zuwar ci benn panu dimanche kooku sekkare la tubaarkàlla dimanche daa am solo lool dimanche dafa am solo torop ak yeneen bisi nag am na solo waaye da di foo xamee ne seen njiit moo fay daje foo fay ëppati solo foo xam ne seen njiit moo fay daje ak ñoom foofa mooy ëppati solo donte yëpp am na solo aca 88 628 19 05 88 628 19 05 sëñ Ahmad Cissé maa ngi lay ziyaare bu baax ñaanal la jàmm xam naa kii itam dafay laaj mu ne moom Omar la tudd Omar da ngay saraxe gura gu xonq ak wëñ gi itam nag nu mel baax na waaw gura gu xonq daal ak wëñ da ngay jënd benn pilote wëñ ak gura gu xonq juróom-ñaari doom nga saraxe ko boo ko defee da nga mucc dafa am lu muy tiit lool ci boppam
jàppul ne dana ca mucc waaye jox naa la sarax boobu boo saraxee guro gu xonk ak genn wëñ benn pilote wëñ bu soow yàlla da nga mucc incha allahu tabaraka wa taala jërëjëf. malaaka yi gërëm nañu waa xarnu bi yor sa boŋ telem fanaan diggante kaw saraag ji naan nottil te lekk nag te naan jaajëf defar nga xarnu bi alhamdulillah na ngeen di sant rabbal alamin dooma di bàyyi kiidu keneen man naa defar waa xarnu bi yow mi la acca ba tey am na benn biddiw bu am solo xam naa Abdoulaye Diaw day laaj tubaarkàlla ay mbiram nag lañ ci njëkk a wax lu yàlla dogal la ci moom mooy zabir la yafalu jamil maa xayri ali yabbuhu bi sirrihi xadaari min kay di naas wala ka turuxu safar yoon bi moom leer na tubaarkàlla Abdoulaye yoon bi moom leer na dafa nekk itam najmun mubaarak moom la yor xat dalla ala anta azimun ala amrin yaa ngi dogu lool bañ a tee dëpp gaaw mer gaaw a gërëm mu taxaw ci yow muñ kët bëgg a jëflante ak ñëpp waaye am ndam ci seen noon am ndam ci noonu tusfiru bi aduwika nit ñi di wax maa lay sa fiika maanaam nit ñi mën nañoo wax lu bare bare waaye li ci ëpp nekkul ci yow xam naa nekkul noonu moo fay jaar di yàq ak yu mel noonu yàq sa dara yu mel noonu faax zër baadoum dee leen moytandiku loola wax dee leen moytandiku loo bu baax a baax Abdoulahi sarax baa ngi nii soo ko defee rek saajo dana faju incha allahu sarax bi da nga koy def saajo faju da ngay jënd rek xar mu weex moom ngay jënd nga joxe ko noonu buum gi noonu nga saraxe ko noonu bul rey bul def dara jëndal xar mu weex buum gi nga daal di koy joxe noonu joxe xar mi noonu jërëjëf Abdoulahi na xarnu bi yow la Souleymane ci 88 628 19 05 itam dafa am benn société la wax nee na bu da koo tàmbale bees mu doon laaj nag lu ca gën moom bari na xeeti ñaan ma nga ca waaye da ngay génne sarax bi itam sarax bi nag yow dafa mel ni sa sarax nii lay demee da ngay jënd pepp mu bare lu mat barigo wala nga jënd lu mat juróom-ñaar fukki kilo wala barigo da nga koy séddale ne ay jigéen nga koy séddale incha allahu boo ko mënee def ca société ba door ko ubbi baax na su fekkee ubbi nga ko itam foo ko def baax na jërëjëf kilifa gi juróom-ñaar fukki kilo wala nga def barigo tubaarkàlla aqiqa alimuri ndax yàlla na acca ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 foofu ngay jaare rek daal di mën a ànd ak Baye Diagne Asrar su ko defee mu seetal la say mbir ba mu leer nañ ne incha allah fàllilu mooy fàllu lamin turam bi doy na xarnu bi mooy doomi Shamsin wa Kamar mbàkkeeg bu soobe duñ kajar moo namp yaari weeni ngor mooy Bamba tey ci xarnu bi si diiti baayam la yoraat leeru cosaan gi dey royaat ndey jaari xëyl mum sinaat moo ame booti xarnu bi mooy noobalub lislaam fi nun mboolem sëri bi moo ci gën done wa seynu wala san maay xaadamam ci xarnu bi maax def ci acca booy lijjanti dara mu të yaakaar naa toll nañ jamonoom ci lijjanti dara mu të boo dee lijjanti dara mu të booy lijjanti dara mu të nii ngay def mbokk yi da ngay dem ci suratu xujuraat soo ko mënee bind ba mu jeex nga def ko suratu xujuraat soo ko mënee bind ba mu jeex suratu xijri la soo ko mënee bind ba mu jeex incha allah tabaraka wa taala suratu xijri soo ko mënee bind ba mu jeex da ngay daal di jël lii nga boole ko ca saajo dana fajo bu baax da ngay dem jënd sungufu dimbale soo ko mënee am itam baax na ku jóge ci àll ba mën na la ko wutal sungufu dimbale ki bëgg aajoom faju laa wax de am lu muy lijjanti mu të nga xam ne moom dafa bëgg rek aajoom daal di tàggantiku léegi naka sangoo léegi mu xaarandi léegi ci sens incha allah la nekk ci tag-tagam day daal di deñ bu dee xaalis lay lijjanti dana yomb bu dee matériel lay lijjanti dana yomb bu dee place la dana yomb bu dee oto la itam dana yomb ci moom incha allahu tabaraka wa taala su ko defee rek dana lijjanti ko ci sens kenirul borom mu tiis fees moo mën a mandal xarnu bi sañ-sañ bala doon ne ci moom jagle ga weesu nub ju doom mbër mu ko suru dalli lu meram xajul ci xarnu bi acca tubaarkàlla bala ngaa jënd oto bi kii di waxaale oto nee na day waxaale oto waaye bala nga koo jënd
na nga ca def lii am na bu ñuy wax azza an yanfaana aw nataxisu wala dan ak beneen yeneen ak yeneen yu bari juróom-ñaari aaya mat na ko boo ko jëndee ba noppi ba mu nekk sa moomeel na nga ko sange bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala dana indi xéwal yu bare bari dana mucc ci accident dana mucc ci paan bu soobee sunu borom yow mi bëgg a jënd oto yow lay waxal soo ko jëndee nga sang ko ci incha allahu tabaraka wa taala wala nga bind ko nga takkal ko ci sang wala takkal ko soo ko defee bu soobee sunu borom oto bi dana indi ay xéwal yu bare te dana doon ay oto waaye itam dana mucc ci paan dana mucc ci accident itam incha allah. ku ko rawoon nee na léegi xaloon moomalef sakkaa ngi teewi xarnu bi ilmu diraaya la jagoo mbirum xinaay la ngoo 88 da ngay def 628 19 05 daal di ñuy mën a jot 88 628 19 05 88 628 19 05 mbokk mi boo bëggee mucc ci mbugalum bàmmeel nga bëgg a mucc waaw ñëpp ci bëgg a mucc incha allah jamono ji xat na lool nag daanaka yu bari yitte wootuñ loolu léegi waaye nag da ngay fexe di sàcc sa bopp di dawlu aw yiw ci sa bàmmeel di dawlu aw yiw ëllëg si alaxira di profito jamono dafa gaaw léegi nag saa boo bëggee mucc ci mbugal moomu da ngay daal di bind sóoratu mulk waaye laa nga jàngal ko sa bopp waaw nga di ko jàng di ko tari incha allah saa boo xëyee rek ndonte benn yoon la nga tari ko soo ko bindee nga takk koy yàlla dana la ci musal waaye laa kul yàlla jàng bi tari bi moo gën saa boo xëyee rek soo jullee suba ba noppi bu dee koy julli suba la soo jullee suba ba noppi nga jàng ko lu mu gàtt ñetti yoon wala nga jàng ko benn yoon lu mu gàtt dem soob na sunu borom subhaanahu wa taala mbugalum bàmmeel doo ca gis da nga koy dégg rek waaye doo ko gis dégg sax doo ko def doo ko dégg sax incha allah jamono ji xat na nag yu mel noonu nañ ko ci tàbbalaale léeg-léeg ndax jamono ji xaw na xat lool te nit ñi am nañu ñoo xam ne dañuy sàggan ci côté boobu ci seen dawlu si li ñuy dawlu ci seen bàmmeel ak li ñuy dawlu pour ëllëg saa ñu mën faa texe waaye suratu mulk moom yaakaar naa ne soo fexeen ba mokkal ko sax moo gën na xam ne fu sa xel nekk rek nga jàng ko loolu moom mooy li gën. mu may Serigne Abdou Samad te may Serigne Abdoulahat soo defee 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 su ko defee rek mooy àddukaay bi da nga ñu mën a jot en direct ñu seetal la mbokk mi gis nga ne waaw kii itam dafa yor biddiw bi ñuy wax mariix sàq yun maarif xam naa téye dara ci loxo bi moom du yomb ndax sàq yun mooy ab tab maarif mooy ku ñu xam te ku nit ñu baree bare xam da ngay dimbalee lu baree bari soo bëggee sa njiglaay dégg nga nit la koo xam ne say lu mel ne fasaad yàqu-yàqu yi daa gën a bari te dafa gën a yaatu donte saabe la itam yooyu muamalatu naas waaye dafay nekk ne laalahu buxtu ne ndëkk siirin amul cër ci ñu baree bari yafalu jamin maa xayri ali yi waaw ko laa yaalam mu ay buhu min mubxiyi yabu bi siri xadaari min kaydi naas awalul kàlla wa axiru tayib najmuka mubaarak xaddalla ala anta azimun ala amrin nee na su fekkente ne daa am loo bëgg a def waaye di ca assité defal la wax defal bu ca sikki sàkk dara defal te nga génne sarax bi nag xam nga nitu ndox nga taxawee nitu ndox moom nga taxawee léegi nag da ngay génne sarax bi soo ko defee rek génneel saraxu soow lu mel ni ndabul soow da ngay jënd lu mat 1500 soow ñetti téeméeri soow nga sarax ko xale yi ñetti téeméeri soow nga def ko ci ndab suukar ko sarax ko xale yi jërëjëf soo ko defee laaxit ba tey baax na jërëjëf ngir bëgg lépp lu ma ñaan yàlla defal ko xarnu bi julil ci ngeen ji àddinaan te ne ko lépp lu ñaan géwél bu jaaxle war a ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sayyidina مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما sëriñ bi noongu lay teeti ñaan faqir dafay nangu dagaan nangu lu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noongu deeti ñaan faqir dafay nangu dagaan nangu lu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi nangu dagaan nag ci Mustapha mi nekk Marwata ak Safa ak aqi am di Mustapha mi yàlla jébbal xarnu bi
ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baayi ñu am ak aqi seexi bambaam sëriñ bi jeexul xarnu bi Mbàkke dangay borom mi boot te sa njaboot tawat gilo acca tubaarkàlla sëñ Ama Cissé maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm yàlla na yàlla defal la ko defal ko sa njaboot maa ngi lay ziar sëñ Pape Touré 88 628 19 05 88 628 81 08 soxna May Jaxate maa ngi koy ziare bu baax ñaanal ko fanu gudd ànd ak wér foofu ci Daaru Salaam soxna May Jaxate maa ngi koy ziare di ko ñaanal jàmm di ñaanalit kilifa yi bu baax kilifa yi Daaru Salaam yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm sëriñ Babacar Cissé Touba Caaween ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax ma nga dëkk fële ca bi dafa murit yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu doolu seen alaal ndax yàlla na atel xernu bi waa kay sëñ Babacar Cissé ma nga dëkk fële ca Daaru Sow sëñ Babacar Cissé Daaru Sow maa ngi lay ziyaara tey wax ne am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci yow am nañ mbégte bu baax xam naa li ñuy def rek mooy te toftalal la ci ay ñaan rek yàlla defal la fan wu gudd wu ànd ak wér defal la fatxu defal la saadata daaray ni li nga bëgg lépp yaa ko xam fas ko ci sa xol rek yàlla subhaanahu wa taala fekk la ci defal la ko allahuma amin Babacar Cissé Daaru Sow ñi tax na yenn tool yi booy sëriñ bi jeexul xar ñu def 88 628 19 05 88 628 Baye Lamine Gueye Touba Xayra Baye Lamine maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci ñaan yeeg lépp rek ndax ku bàyyi xel rajo bi la tubaarkàlla te kilifa nag bu amee ak yëg da nga ko koy delloowaat bu baax a baax doonte lott nañ ci itam acca mbokk mi gis nga soo amee soxla bu taxaw joxe naa léegi sërati hijri soxla bu taxaw ak ndimbale sungufu ndimbale waaye itam nag boo defee lii dana faju incha allah da ngay jënd soow ngay jënd soow soxla bu faju la soxla bu kii boo bëgg mu faju da ngay woo ay xale lu mel ni midi laa lay wax na da ngay woo ay xale jàngaloo leen kaamil alxuraan ngir sa soxla boobu waaw nga jënd soow jënd galaas wallahi laasim na seen xol sedde xale yi la jàngal kaamil alxuraan ngir sa soxla bi dong tax ñu jàngale kaamil alxuraan nga seral seen xol yàlla subhaanahu wa taala dana seral sa xol dana faj sa aajo mbokk yi loolu lu am solo la ku ci am soxla bu tag lu yàgg wala soxla bu tëë lijjantiku lu yàgg def ko nga xool boo ko defee rek soxla ba dana faju dana tàggantiku te dana lijjantiku bu dëgëroon itam dana yomb jox naa leen boobu bu am solo la te ñu bare bàyyiwuñ ko xel li ngay xeeb toujours di ko romb loolu rek mooy lu am solo te alxuraan lépp lu mu dugg rek lu rëy la lu rëy la yow nag yaay romb jàll alxuraan kenn du ko romb di jàll ci say soxla boo am rek mën na ko saafara noonu ma leen ko waxee boo ko ni defee rek sa aajo dana faju incha allah sëriñ bi jaadu xarnu bi xeewal gu def daa wala ngaan wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xuur ak tund ak sayaan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo ama sa wax def nga ko jox ku mata jox daaw nit ki bu dëgëree bopp ci yow muy sa doom muy sa borom kër muy sa soxna muy sa kilifteef koo yor kilifa mu dëgër bopp ba nga xam ne mënoo ci moom dara wa ilaa sax déggalu la wa ilaa sax noonoo na la wa ilaa sax bëgg ngaa tourner bopp bi pour mu jublu la ba ngeen mën a ànd kooku da ngay dem ba ci marché bi nga xool jën bu mag ab jën bu mag nga jënd ko bu ko waxaale itam doo ko waxaale ñaan moom toujours la nga koy jëmee moo xam lu ñuy lekk la
wala la ca gën mooy boo ko jëndee rek nga andi ko noonu nga dagg bopp jën bi moom ngay dagg waaw ñam bi moom lekkal añeel reereel defal lu la neex mbokki njuufeen yeeg mbokki ceene ni waaw añ bi moom na baax bu baax a baax waaye bopp bi rek nga soxla ki nga xam ne dafa dëgër bopp mënoo ci moom dara sa doom la wala sa borom kër la wala sa soxna la bopp bi daal moom mënoo ci moom dara jàpp naa ne boo ko defee day lu tële woon ci yow pour ca moom sa digganteeg moom loola dana yomb. dootu nelaw yow nanu yaram nu naatal xarnu bi soonu joxoon lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yegoon a yaru nanu ku weddi laajal xarnu be yaram lu nanu toroxlu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu jébbul nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nun sun kari baay gaddaay def la sunu baay tuuba acca tubaarkal waa kilifa gi mën nga jaar ci 88 628 19 05 boo ci jaaree rek danañ la jël ci suuf incha allah 88 628 19 05 ñu jël la ci suuf ñu leeralante incha allah 88 628 19 05 foofu ngay jaar ñu jël la ci suuf ma tee nga naatal xarnu bi bawal jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kéendil ko ami yëf sëriñ bi giyaalul xarnu bi koo xam ne da acca téléphone bi sunu téléphone portable jërul woote 88 bii may joxe ci lañ lay jël bu dee téléphone portable bi duñ ci jël tant que émission baa ngi dem duñ la wuyu kon yow mi ci woote wala yéen ñi ci woote mën ngeen a bàyyi te woote ci 88 bi 628 19 05 téléphone portable bi doxul ci rajo bi acca 88 628 19 05 88 628 81 08 mi ngi ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi jaasul xarnu bi kër yaa ngi weet ba ne cundung lal yañ yoroon defi korong ña dooni wuur defi koyong sëriñ bi jaasul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gamoon it peri nañu yaawootiit fayin nañu yal nañ yées ci xarnu bi ña tukki woon far nañu lang fu njulu dee seen falang àddina yaa kanoo weleng sëriñ bi jeesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak a xaar seex buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn talatul loo joxi naar waaye mbàkke geesul xarnu be waaye mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu soo yeexeenu dee melal na kuy rammuku dee yaa ñu tinil waa xarnu bi yow yaay danay muhammadu teer nga sharab amidu teer nga booti ahmedu man nga a defar waa xarnu be man nga a defar bi tekki biir defar nga baa dooloo ki buur yaa dindi alra baa gi dee aja tubaarkàlla lii tam sekkare la bu ndaw waaye bu mag a mag soo amee kuy dem rek dong boo xam ne dafay faral di daw te nga bëgg mu des ci sa daara nga jàngal ko alxuraan ba mu wàcc te du daw ndax daw ay danger moo ci nekk mën naa daw réer mën naa daw dugg ci ñu warta dugg mën naa daw itam nag lu nekk dab ko ci daw bi kooku it walaabal na pour soxna soo xam ne dafay fayee day demee kooku it walaabal na pour képp koo xam ne rek day demee te ki ko yilif bëggul ab demeem mu mën koo téye waaye nag téye boobu moom dafa xaw a garaaw ndax boo ko téye moom dootul génnati moom mukk abadan dootul génnati bu dee soxna la itam dootul génnati abadan boo ko xasee def déedéet moom kay yàlla mën naa dogal bu ngeen seqoon dara ba nga juum ba wàcc ko sax du dem mukk ci àdduna dañ koy def sa doom joo xam ne day daw ci njàng dañ koy def itam ci soxna boo xam ne toog ga demewut noona te xëy na jaboon na ba noppi waaye dem na ba ci biir mu génne yeneen tànk yoo xam ne toog nekkatul ci xelam su ko defee yu mel noonu nag ak jaamu yàlla la nga téye ko ci waaye waxuñ nag téye nit dottu nit koo xam ne jotewu leen dara loolu moom bàkkaar la dottu nit koo xam ne jotewu leen dara loolu moom ab jullit da koy moytandiku bu baax a baax waala kulaalin lii ma lay wax soo ko defee da ngay ut mbaam wewi mbaam mu dee ngay xool nga jël wewi li feesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttelef ci xarnu bi day duusu dongay detam duusa jalaañu ci denam mu géegiril waandi jënam te mu safer ci xarnu bi man baa di géej gu tabbi géej fekk ba géej gu ne ko ngiij mu di ca leer yaa ba ne giij
ñi bi sool xarnu bi lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bee jàll baax baax a ngi yem fi xotti baax baaxaale gaay xarnu bi waaju la sopp dal di baax waaju la wedi dootu baax waajoo gërëm muy gandi baax waaye ko war na xarnu bi ku weddi lii demal la gan ishaadi mbar mu manu gan yaaram la wuute naag sagan bamba ko ñaag ci xarnu bi ngëneeli di am yi gën a tuut xel munu koo takk di root mbaa xali maa ki daayi xoot lottal na mboolem xarnu bi xar baax la raw na kuy qiyaas lu xel da julde sukoraas fugraas raw na góoru faas cakkaa ñi teewi xarnu bi moo jaraway bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñi daawayel caraw ngir li mu def ci xarnu bi acca tubaarkàlla soxna Xadi kooku dañ naan jamilatul washi kasiratul walad kasiratul awlaad mahbuba min zawjiha taishu maahu bil ulfa zawjuha maqsuudun wa alayhi an yaxmila maahu duaa wa an tadfa bi dikrillahi wa sadaqa wa salaat fi awali waxtiha wa yuxsinu muamalata maa zawjiha li qadaaya xawaa'ijiha alayha an tasuuma alxamis wa an tatluba xaajatuha fi sahar laylatul jumaat yowmuha yowmul usnayni aja tubaarkàlla soxna Xadijatu dafay wax ne tubaarkàlla da ngay wut ñaanu cat ndax daa am lu yàlla def ci sa jëmm da nga nekk koo xam ne sa digganteeg sa borom kër neex na amul benn jafe-jafe waaye nag am na ñu ko bëgg a yàqu yaa ngi dund ànd ak moom ci ulfa mooy miineel yéen benn ngeen ci xaritoo waaye sa borom kër nag dañ koo iñaane maazuda waale an yaxmila maahu duaa war na nga def ñaan yow ak moom nga def ñaan mu def ñaan te fu ngeen toll di tudd yàlla di saraxe di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala di julli ci njëlbeeni waxtu ya loolu bu ngeen ko defee rek seen àdduna dana neex seen njaboot it dana gën a tegu ci yoon te gën a rafetal sa jëflanteeg sa borom kër yow soxna Xadi ngir fajuk sa aajo da ngay bàyyi ba bisu alxames nga woor ko ngir sàkku sa aajo it ci guddig juma baax na ci njël maanaam ajjuma bu njëlee rek nga sàkku sa aajo ajjuma njëli ajjuma sa bis nag mooy altine sa biddiw mooy xamariya moo nekk sa biddiw sa bis moo nekk yowmul usnayni bu jotee nag da nga ci génne ab sarax bi nii lay demee jëndal xar mu weex nga saraxe ko xar mu weex jërëjëf soxna Xadi tubaabi ji wuyoo wala la Bamba noon ñi daa ale no taala gaay xarnu bi sorob dëggoom lee ne naat ca doqi góor ña ñii sa naan ñepp ne nuut tàllali baat kenn yëngawul ci xarnu bi mu jàllu toog ca gàngoon ay buur yàlla rang koy mi daay diiwaan ba jox ko seeni gaay keroog la atte xarnu bi bilaa Bamba dim kelang moo jàpp seytaane welang ba tar korendi ca gabong ñibbi soo ko xarnu bi xataltu fil baaru lain kab-kaboo nat bun amin maa lemin wala xamin moo ko waxoon waa xarnu bi yonent bi ahlu badar ñoo dakku quartier kawar seytaan armee li cher labbi daw ci xarnu bi gabong ñi xam nañu biram galwaa ñi xam nañu biram lambar na seer na biram seere si oona xarnu bi keroog labbi na waaw maarabu bi bu leen ci gaaw leelem gi sar na acca tubaarkàlla kon Xadijatu nan la taxawee xar ngay jënd nga saraxe ko xar mi doo ko rey itam nag waaye bisu altine mooy sa bis bu gën a leer ci yow kii itam dafay laajte mu ne moom mi ngi tudd buso caam an tatlubu rida zawjiha ala dawaam wa tabtaida an xayri maharimiha xubbul jawaahir wa tastaxbilu saada bil quran sariwul xadab sariwu nadam wa zawjuha la yuwaafiqa wa antulin fi kalaamiha ladayha danaa ci ñëw bu soobi sunu borom ladayha udwaan kabirun alayha an tukalliha ilallahi tuwaajuha salaasatu muxaatira tadfa bi sadaqati tuwaani min wajahin loolu lépp danaa la ko leeralal incha allah soxna Buso waaw kay li nga dox kenn dootu wax kem li nga wax kenn dootu jox kem li nga jox dara leewan nga xarnu bi limaamu Shahraane Kamal téeréem bi Bambalay misaal giñ na mooy aboo rijaal xut bi woon ci xarnu bi mbooloo mi xaw si ewe yoon yaa soobi ngeliñ awoon waman nga ruñ yoroon
dekkal nga wirdu xarnu bi xaadiru yeesal ngay biram tijaan yeesal ngay biram saasal yeesal ngay biram kunti jox la xarnu bi lottal nga ñooñ sariyatu semmal nga ñooñ aqiqatu sengéer mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi bilaay mat li nga doo acca tubarkalla kii tam dafa yor biddiwu samsu xasanatu tiba jamilatul bayaan tusibu ali ullan sariatul xadab laata may ñëw ci suurata gën koo leeral itam samsu bi mubaarak ala zawja risqa waasi wa yaaxila aada wa kasir an laa tabxal bi duwaay wa sadaqati la yunazibuha alkazibu walxaraam alayha an tazir abnaaha min zalika walxasam alxaraam ida atat damuha saliman xalilatul waladi tuwaajuha xatrun kabiru tatfo bi kasrati sadaqati loolu lépp aw doxalin la ci moom rek moom soxna ummi moom samsu bi biddiwu samsu bi waaw kay xam naa danañ ci gën a leeralaat ci kanam tuuti wala kulaalin gannaaw bu suurata bi jàllee muy soxna buso dafa nekk itam na xaajato minallahi fi laylatil jumaati li dafil uyuun moom bët a koy sonal bët ak làmmiñ moo koy sonal li dafil uyuun aajatuha aaja bi noonu lay taxawee tubaarkàlla waan tuksir min la hawla wala quwwata illa billah alil azim loolu na bari di ko wax yowmul ahad bisu dimanche mooy bisam bu jotee na ci jàngalu alxuraan su ko mënee te génn ci ay sarax jàngalu ci alxuraan te génn ci ay sarax jërëjëf borom biddiwu samsu bi jërëjëf daa fale meteel di folli seebi xarnu bi moom lañu may nuurul jalaal de lu ko may nuurul jamaal mu boole kook sirul kamaal leer mi dar na xarnu bi gaa leer ca lay jëñe ci biir gi leer ci lay ñoo dee ngëneel kamaal ga lay fale meteel seexal na mboolem xarnu bi yàlla la daa sukkandikoo yonen la daan jottalikoo jibril daa dimandikoo ba jot ci booti xarnu bi téere lay wettilikoo durus ga lay moyandikoo pexe nooni daa jagoo ba tana nooni xarnu bi talif la daa jëfandikoo ma foo la daa gàggandikoo ikam la daa sugandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawil la daa xamale jaami kaale xëy subaam riwaay le xëy ni kaam du jëw du janni xarnu bi fu mu toll nag day tagg rasool du war wa tey demmi rasool du def dërëm ci te rasool mooy genn góor ci xarnu bi dem jàkka moo ko taxanoo jul ne fii rakka bëggeej añ makka ma ne ko ngeej fajlu añ na xarnu bi acca tubaarkàlla soxna Soda Sow 88 628 19 05 88 628 19 05 Massamba Ndiaye soxna Ndeela Puy soxna Nogay Ndiaye 88 628 19 05 soxna Jayla soxna Faati Ndiaye 88 628 19 05 88 628 19 05 Zuhrata day wax ne lii sa njiglaay sa digganteeg sa borom kër mooy ngay sàkku ngërëmam maanaam daal di ko bàyyi xel bu baax di ko bañ di merloo ci sax nag ci sax tey sori nag lépp loo xam ne araamal nañu ko soxna la su bëgg takkaay aljawaar muy soxna bu so moom ñuy waxat da koy sant ne ko su weer teroo soo ko mënee jubale ak ay alxuraan wala soo ko mënul nga jàngal alxuraan ndax gaaw a mer gi ak gaaw a réccu toujours nga def looy réccu day nekk nay borom këram itam ñaare laay waafiquha dañuy am ay wax tamit nooyal ay wax ci moom noon yi dañoo bari te rëy mu ne nag tawakkilu jëm ci yàlla ñetti xalaat dana lay jàkkaar lool xalaatu njaboot xalaatu liggéey xalaatu sa borom kër ngay jànkonteeg métit nag métitu bopp xam naa bopp bi moom chaque jour dafay faral di metti jërëjëf soxna Buso Mbàkke kaar kenn du ko may sëriñ gu yaar xamul ko bon ci xarnu bi tabax gël mu ami baar angaar gi mu shabaar
bari genoom pataar kon du fa jóg ci xarnu bi wala fu gënal fu moomi naar ganaar genoom mbayaar kon taax Njurbel du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi wata genoom saxaar mbani genoom Dakar rusul di yalwaan ak xaar ba yàlla jox ko xarnu bi màggat genoom saxaar ndawet genoom kibaar njaccaar genoom gumba gu taar gu jox tumam ba xarnu bi mën nga jaar ci 88 628 81 08 88 628 81 08 88 628 81 08 88 628 81 08 ci xarnu bi tarbiya lay yare goneem tarqiyam ak ñeneen fa moom tasfiya bëri di fi yéem bañ mën a womat xarnu bi diraay lay xamal goneem inaaya moo di ay jikoom wilaay defal borom cofel gu am ci xarnu bi cofel gi moom a ko xamal xam-xam bi raw na sama xel leeram gi fenn sama xol baan ci gaay xarnu bi moo tax ba dootuma selaw cofel gi teena maa nelaw maa ngi wëndeel na ngelaw dootuma toog ci xarnu bi leeram gi dal maa tex-texaan saaxel lem ba paraxaan manaan ba man di coroxaan di buusu gaay xarnu bi Cheikh Bamba yaadu sun imaam yalante ko sun amaam yow lan doylo ba fa saam ra mun nu mboolem xarnu bi sëriñ si wan dañoo texam ñu yenne ñeex ba xeram Cheikh Bamba moo safoon xorom safaale mboolem xarnu bi ku leen faboon tekki balaas jël Bamba tekke bee balaas kon day muut seeni balaas Mbàkke du maasum xarnu bi xaw si mooy seeni limaan moo sàmmu antek alquran addition nan beere ñaan moo ko xamal waa xarnu mi moo am fasaatu lisaan laay moo xam seen cosaan moo xam le wàcc asamaaw jëm si bi suuti xarnu bi moo am maqaarijul uruuf lammiñ yaaram nañ koroof mooy acca mbokk mi su fekkente ne itam danga bëgg am ak cofeel sa digganteeg sa mbokkum jullit wala sa digganteeg sa soxna wala sa digganteeg sa borom kër li ñuy wax naan almawada wa rahma am ci diggante bi moo xam nit ak soxnaam la nit ak mbokkum jullitam la nit ak rakkam nit ak magam nit ak baayam nit ak yaayam nit ak borom këram te bëgg cofeel gu sax incha allah nii ngay def soo ko defee rek cofeel gi dana sax da ngay jël doomu gura wala nga jël aw ñam ngay jël woo xam ne dana ca lekk yow mi koy def bu dee sa borom kër la dana lekk ci ñam bi keneen ku sa lekkit baax na yow mi koy def bu dee sa soxna la nga xam ne dana lekk ci ñam bi nii lañ koy defee itam da ngay jàng suratu insaan ba ci basiran nga baamtu basiran juróom-ñaari yoon moom nga koy baamtu nga dellu jàngaat faawe xarnu bi ak mursaliin ak lawliyaa loolu képp koo xam ne bëgg naa juboo ku bëgg a juboo ak sa borom kër wala nga juboo ak sa soxna wala nga juboo ak sa rakk wala sa mag wala sa baay wala sa yaay soo ko defee incha allah ci sens rek da ngeen juboo incha allah ci sens da ngay bàyyi nag ba gis ndab loo xam ne dana ci jëfandiku muy añ wala muy reer ña ca des itam buñ ci jëfandikoo dañ lay bëgg rek moo tax doyut ci nga defal ko kenn rek waaye soo ko xasee def rek ku ca jëfandiku dana la bëgg incha allah ak doomi baay Mustapha ñoo ame bu di xarnu bi man na xalifatul qadim fenn place mat na doom te am na xam-xam ami koom man naa musel waa xarnu bi noppee goreek tàllal nda joor la moome Saalum ak Kajoor ku laaj mi jox lay Chamour te musta gàntul xarnu bi Aminata yaa doon nu njël Aminata Tuubaa di sun Madinata acca boo amee aussi lu mel ni saqat wala dënn buy metti wala dënn buy faral di fat wala nga amee lu mel ni saqat da ngay wut saab ngay wut bu dee xob yi la baax na bu dee doom yi la baax na bu dee fatt beeg yooyu moom doom bi moo ci gën incha allahu tabaraka wa taala boo ko amee defee ko nii ma la waxee da nga mucc ci fatt da nga mucc ci saxat da nga mucc ci gàllankooru tawatu dënn wala gàllankooru tawat incha allahu tabaraka wa taala saab ngay wut xob yi wala nga wut doom bi dootul tappaatu siyaan jaajëf defal nga xarnu bi jumaa ji yaa ko taxawal yaate
mu naax saay na yaral naalami yàlla na ko matal amiin war na xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doo yëfa desoon jumaa ji bay di tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi Daawuda bambale misaal baytil muqaddis le naal wuji boroomam ba kamaal taaw ba defal ko xarnu bi ndombay ngëneel yoon kemaam yey sa di kokki ak i ndaam boole nga ko ngëne daam rango amoo ci xarnu bi murid yi jox na lay idaay tubaab bi jox na lay midaay sultaan nga boole ko gidaay yaa ma tàggat xarnu bi yàlla nga raw yàlla nga am muurum murid te yàlla booy muurum murid bi xaqi xaali murid ndax yàlla naatal xarnu bi te yàlla ngay muurum murid te yàlla booy muurum murid bi xaqi xaalil murid ndax yàlla naatal xarnu bi alaaw sol falul asim ko may waa kay su ko defee mbokk yi ba tey itam nag ci wàllu rab booy xool ni muy def nit dafa yaatu lool bul jàpp ne wenn melokaan rek lay def am na ñooñ dañoo jàpp ne ñoom feek àggun ci daaneel leen rek ñuy say wala sax mu jural leen tawat amuñu rab kay koo ci gis rek am na ko waaye day am yu gaaw a yàq ak yu gaaw te yàq boo ko gëstoo nag ba xam ndax kii rabam buy gaaw a yàq la wala gaaw te yàq nga def ci ñaan yi bari nañu boo demee ci alxuraan bari na ay yu ñu koy ñaane bari na ay soor yu ñu koy ñaane am na ci ay baat itam waaye moom toujours saa bu la songee moom rab dafa am melokaanu boppam woo xam ne daf lay gàllankoor ci lu bare bari dana la gàllankoor sa dem ak sa dikk gàllankoor la ci wàllu wërsëg gàllankoor la ci sa wàllu jëflanteeg doomu aadama yi ba dañuy mujj am ak nooneel ci yow loolu moom lu leer la da koy faral di def dana la itam sol jikko joo xam ne doonul woon sa jikko ndax benn mën nga xat xol mën nga tayeel mën nga bañ a mën a jëflante ak nit ñi te lépp moom moo lay concentré wal ci lenn kon rab bari na lu muy yàq ci jëmmi doomu aadama ci bu ko duggiinu rab ci doomu aadama nag bari na façon yu mu koy def léeg-léeg nit ki day jekk ne dama soj mën naa am boobu moo ko dugg du ko soj ku nekk raba la dugg nag na leer waaye ni muy duggee ci doomu aadama noonu lañ leen di leerale léeg-léeg nga gis koo xam ne day jekk saa bopp bi di fëgg di metti fekk boobu moo ko dugg léeg-léeg nga gis koo xam ne xol bi mooy looy mën nay waccu mën nay tufli mën nay te fekk na booba duggiinu rab la léeg-léeg nga gis koo xam ne itam biir ba mooy faral di metti wala tànk bi moo jekk saa rek mel ni lu sol ngelaw wala loxo bi mu yor loxo waaw yu mel noonu xam nga yi muy duggee doomu aadama dafa bari kenn mënu koo lim ndax cër bu nekk rek mën na faa tàbbee cëru doomu aadama bu ne mën na faa tàbbee su ko defee nag boo demee nag ba nga xam ne leer na ne lii moom la saafara rek moo ko fa mën a jële waaye leneen mënu ko faa jële saafara si mooy lan mooy nga ñaanlu def say sarax bu boobaa yàlla mën naa dogal mu génn fa waaye saa boo ko yaralee saa boo ko yoree yaral ko day gën a màgg te day gën a fes tey dalay gën a yàqal ci fànn yu bari ci liggéey bi yàqal la ci amam bi waaye yàqal la ci wàllu wërsëg wi ndax ñoom dañoo xaw a am doy waar ci ak côté moo tax saa boo muccee ci ñoom rek da ngay fexe lu la aar ba nga xam ne dootul ñu dellu siwaat ci yow alwiqaayatu xayrun min al ilaaj léeg-léeg itam da nga mucc ci ñoom waaye am ak càggante tuuti ba ñu dellu siwaat ci yow loolu day am dem dellu siwaat day am ci ñoom léeg-léeg itam ñu dem nag dootuñ mën a tee dellu siwaat ndax lan xëy na bu dee ñaan yu dëgër wala ñaan yu am importance bu ñu xasee génn pour ñu dellu siwaat du yomb wala kulli yàlla daal nga di ko bàyyi xel bu baax ci ne mën nañoo yàq te li ñuy yàq daanaka mënee su koo defar ci buñ doon wax mënee su koo defar ndax ñoom da ci am jullit am ci ay yéefar am ci itam ay mushrik yu ci nekk rek dañoo am taxawaay boo xam ne boo ko baywul xel rek mën nañ la yàqal lu bari ci sa njaboot mën nañ la yàqal lu bare bari ci sa amam wala ñu yàqal lu bari ci sa jëmm tubaarkàlla kon rab ay mbiram foo ko natt rek paase na ko ci xeeti yàqu-yàqu waaye itam nag léeg-léegi ñu defaral la ci côté ndax benn nga war a na jëm ci ab safaan ñu karal la safaan ba
xelal la nga jaare ci leneen wala nga jaare ci feneen wala nga jëfandikoo neneen loolu rek ñoom ñoo koy def tubaarkàlla 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 yàlla fexe mëreet ci yàlla mu jidi faniit ba toll gaay xarnu bi nan ñaan ci yàlla. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw sëñ bi ñu chiffre 3 laa bëggoon ñu jël. chiffre 3 waa kay xaaral ñu xoolal ko chiffre 3 lu muy leeral waa kay 3 day moom mbégte lay wane ak aajo ju faju ak gudd fan. nee na nag kilifa gi su fekkee mën ngaa génne ab sarax moo gën sarax bi juróom-ñaari doomi guro yu xonk ak juróom-ñaari doomi guro yu weex booy xool chiffre 3 nag yiw la déparé maanaam yiw day wane ne itam nag yow nekkoo kuy sax ci place bari déplacement mu ne nag saw fan nu mu gën a guddee rek sa wërsëg di yokk mu ne du bari ci ndaw gi nag soo commencé màgg lay bari mu ne sooy tukki mu ne wala bu fekkee da ngay wut soxna nee na nga wut soxna su xeereer mu ne so tam moytu nag waaw soxna su xeereer ku xees wala mu xeereer mu ne nag nga gën a moytu bu baax ndax am nga bayre ci côté boobu mën nañ laa jox dara fekk ne dañ laa jubloo xëcc ci seen bopp sax waaye jubluwuñ laa lor benn muy ñam wala muy lu ñuy lekk loolu itam saa bu firnde woo rek da ngay yëg ne am nga mettitu biir buy faral di am nee na am na ñaar ñoo xam ne itam nag mën nga ko am ci njaboot ñoo xam ne danañ jiite mbooloo waaye nee na boo amul sens lool seen waajur mën ngeen a tàggoo wala mën ngeen a sore su fekkente ne amoo ci ak baywoo ci xel bu baax a baax nee na nag jërëjëf kilifa gi nee na say cër di faral di metti wala tiitaange ñaanlul nee na say mbir metti na waaye saraxeel ganaar gu weex nee na sooy tukki bi su gaaw kon guro gu xonq baax na ganaar gu weex itam baax na sooy tukki bi su gaaw am ngay jafe-jafe kilifa gi dagg laay leeralal biddiwam bi mu jëloon muy ñetteelu tomb bi mu ne ubbeeku yaa ngi koy amee ci tumuraank saajo faju ci dem ak dellu siwaat nee na kuy gis kilifa ngay doon itam ci fan yi te su ngeen gisee saajo dina faju waaye da nga am cat nag te cat loolu boo ci jógul mën naa dem ba topp say doom waaye alal ju la bett dana ñëw ci yow say mbir baax jërëjëf kilifa gi su fekkente ne loolu itam xaw na lëndëm ci yow mën nga dellu siwaat rek ñu gën koo faram-fàcce leeral ko waaye loolu moo doon chiffre 3 bi jërëjëf chiffre 3 mi ngi noonu kilifa gi faqir dafay nangu dagaan nangu lu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naate. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05. am di Mustafa ni yàlla jébbal xarnu bi ak ak mboolem ay rakam ak ak seen baay ñu am ak ak seexi Bambaam sëriñ bi jeexul xarnu bi Mbàkke dangay borom mi boot te sa njaboot tawat giloot ñu dem a pantal pareet may la potoo ak xarnu bi acca mbokk mi rab ni muy def nit doy na waar te jéggi ne dayo di liggéey bu baax a baax waaye mënoo am dara di liggéey bu baax waaye mënoo dajale di liggéey lu bare waaye mënta fekkante lu dugg ci loxo bi da nga koy lekk ba mu jeex leneen door a mën a duggaat ci loxo bi tànk li dugg ci loxo bi jeexul rek leneen du duggaat léeg-léeg itam mu tege tawat bu jógee ci wàllu wërsëg ci tawat doon nañ ko wax léegi mën na duggee tànk mën na jàpp dënn mën na jàpp bopp mën na jàpp biir mën na sa jàpp loxo nga jekk sànni tàpp rek ñu ne dafa yor loxo wala ñu ne tànk may metti wala ñu ne biira may metti wala dënn may metti waaye fekk na booba installé na fu bare bari ci yaram bi ndax lan sàggante ki ko yor ñaare te xamu ko wa ilaa sax nanguwu ko ndax tey bari na koo xam ne boo ko waxoon ne ko moom nga yor moom xam na ne moom am na lu koy yàqal waaye du jëmmi boppam kese rek am na lu mu àndal lu koy yàqal waaye du nangu rab bi tudd rab bi du ko nangu pourtant ku ko amul bariwut de ku ko amul bariwut te dafa am nag yuy yàq am yuy defar am jullit am yéefar am mushrik ñoo xam ne dañuy bokkaale wala kulli ali moo tax sarax yi yenn saa yi ñu di leen ko jagleel génneel saraxu gura kooku sax ci cat lay gën a gàllankoor waaye génneel saraxu gàtt sàngam
daal di génne couleur bi génne bis beeg ñaan yaag yee ci aju yëpp yu mel noonu lay doon. léegi nag mbokk mi am na xeeti pajin yoo xam ne boo ko dee def wala xeeti léemuwaay ruqiya kooku jàngale nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. gis nga ayatul kursi nii ayatul kursi boo demee ca manaafiu suratu yaasin waaw manaafiu suratu yaasin boo demee da lay wax ne la wala manaafiu ayatul kursi yu mook suratu yaasin sorewuñ da lay wax ne la rab ba da lay nettaliwaaleel benn jëgg boo xam ne dafa ñëwoon ci dëkk boo xam ne fa muy dal dañ ko wax ne ko feede moo fi des ci dalukaay waaye kenn ñemewu faa dal ndax day dëkkukaayu jinne yi mu ne moom mën na faa dal buñ ko bàyyee waaye keroog ayatul kursi lañ wax ne moom la ko saafaraay keroog ayatul kursi moom la ko lakke ba mu lakk ba xëm moom la lakke jinne ji ba mu xëm mooy rab bi ba mu xëm tubaarkàlla kon gis nañ ne boroom xam-xam yi kalkin nañ xam nañ bu baax ne ayatul kursi mën na dara ci rab gis nañ kalkin nañ ne suratu mulk mën na dara ci rab gis nañ kalkin nañ ne suratu kaafiruna mën na ci dara kaafiruna xam nañ ne itam xulons bi rabbil falaq ak xulons bi rabbin naas mën na ci dara yooyu nag dafay nekk yenn saa ay saafara du ànd ak dara yenn saa yi mu nekk ay saafara mën a ànd ak dara ndax mi ngi aajowoo ci ki ngay ñaanal rek ni affaire bi demee ci moom garaaw na wala garaawut waaw garaaw na wala garaawut man da koy yàqal wala yàqalu ko waaw yàq-yàq bi day jege wala jegewut yàq-yàq bi day sore wala sorewut waaw yu mel noonu wala ku daalin mbokk yi léeg-léeg itam nag mu yàqal la ci sa matériel mën na la cee yàqal maanaam tey nga am sa machine sa machine waaw machine bu mën a doon rek ci xeeti moteur yi wala ci xeeti machine yi waaye du baax saa bu nekk rek dafay paan saa bu nekk rek dafay yàqu loolu rab dana ciy dugg di def noonu rab danay def noonu ci sa wàllu liggéey waaw bu dee kuy yëngu ci ay moteur ak xeet yu mel noonu loolu dana koy gàllankoor dana koy defit ci wàllu jur bu dee borom bakkan la danay rey rab moom danay rey bu la meree léeg-léeg mu ñëw fekk sa fas wala mu fekk sa xar wala mu fekk sa bëy daal di koy rey fàdd ko mu dee waaw yooyu dana koy faral di def léeg-léeg itam mu xiirtal la ci sa xel maanaam mu ñëw ci sa xel waaw di la xalaat loo xalaat yu ñaaw di la jëf yooyu jëf yu ñaaw boobu nag moo ci gën a yées moom bi nga xam ne dafay dugg ci sa xel waaw di la indil ay mental ay xalaat yoo xam ne xalaat yu suufe lay doon jëf yoo xam ne jëf yu bon lay doon loolu itam rab da koy faral di def léeg-léeg itam mu dugg sa digganteeg say bokk wala sa digganteeg say mbokk wala sa digganteeg say xarit tas ko yàq ko tasaare ko ba nga xam ne dañuy féewaloo ñëpp dañ lay bandone dañu ko wax ñu ne kooku wérul kooku nangam loolu rab a koy def ñaare dana koy def waaw yow danay dugg ci sa xel léeg-léeg ngay xat xol waaw sa xel mi daanaka xalaat yi suufe rek lay xalaat du xalaat dara lu baax wala lu mën a jëmee kanam déedéet loolu itam rab dana koy farale kon ni muy def bari na incha allah galeeg bi daa tuum nanu mboolem danu daan bakkaar jëkkee ji xarnu bi 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 xam naa ci kanam tuuti rek ku ci bëgg a tàbbi mën nga cee tàbbi balay émission bi di jeex xam naa li ci des bariwut buñ tàmbalee 7h30 rek 9h30 dañuy daal di jeexal daal di rompe incha allah daal di yaatalaat ñeneen kon ci kanam tuuti rek incha allah kon ku ci bëgg a dugg rek mën ngaa daal di tàbbi ci 88 628 19 05 laata émission bi di jeex su ko defee ñu seetal la saa yu bu ci nekk rek xam naa téléphone bi ngay jaare moom des ci mën a wuyu ci rajo bi mais 88 bi rek ci la ñu mën a wuyoo bari waa na kuy jaar ci téléphone bi boo noppee mën na la woote naa waaye fekk na sunu téléphone bopp moom du wuyu ci rajo bi 88 rek nga mën a woote wuyu 628 19 05 mbaa nga def 88 628 81 08 boobu moom saa boo ci fëggee rek des na la jël. Rakke Jóob ñaan maam deen mu jeeg sëriñ bi geedul xarnu bi ku ma sa am yaari wata soxla na ren ji ñaari mata te mun taam njëgu mata sëriñ bi geedul xarnu be koo xam ne daana ami taax tey mi ngeeju ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geedul xarnu bi
koo xam ne daana ami taax tey mi ngeegi ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul asalaamaaleykum. waaleykum waaw sëriñ bi. Bàcc Njaay. Bàcc Njaay table sëñ Fallou. waaw. yaa wooti fayin nañu yal nañu yées ci xarnu bi ñu tukki woon far nañu lang fu njulu dee seen farang àdduna yaa kanoo weleng sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak a xaar seex buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn talatuloo joxi naar waaye mbàkke geesul xarnu bee waaye mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu soo yeexeenu dee melal na kuy rammuku dee yaani tinil waa xarnu bi yow yaay danay muhammadu teer nga sharab amidu teer nga booti ahmedu man nga a defar waa xarnu bee man nga a defar bi tekki biir defar nga baa dooloo ki buur yaa dindi asra baa gi deer càkk murit ci xarnu bi man nga kanam man sa gannaaw loo sant yàlla mu ne waaw loo wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi sambir apate na ak dërëm na xarnu bépp am ngërëm te am dërëm te yokku gëm-gëm may njariñ waa xarnu bee ma leebu nag gaañ la xamul waaju xamul des koy xamal subaana yaa kamat kumal yaa nee xawan waa xarnu bi nan far wañu ko tagg daam ngir moonu may lu jom bi maam boole muy dew diraam ak canta war waa xarnu bi Bamba mu ne fu laa misaal yaay géej gi wër waa Sénégal kenn du la jàll genn gaal say duusa tooyal xarnu bi Seex Bamba yaa di mbambulaan ku soobu dootu ñaani naan ku mande dey di mbaana teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu gennaaley dërëm bekkoor bi dootu dem këram ku ne coram kaasum ngërëm du mar des ci xarnu bi géeju ikkam gim daa datam bana ko secc moom ñoñom mësee bu ko nandal ko xam toqen bi doy na xarnu bi luum loona fooreewe yoon raam loona kange mi fi wan daan ne bari fi neoon ngiroom amul ci xarnu bi sorob andaari xam-xamam mësee bu caana tel wujem ayam nga suura na ñoo wujem amul aca 88 628 19 05 ñu jëlaat beneen auditeur 88 628 19 05 ceet gu leer nañ goo xam ne du am benn nattable moo xam sa yaram ngay seetlu wala da ngay seetlu sëy bi sa digganteeg sa borom kër wala sa digganteeg sa soxna wala da ngay seetlu sa mbiri bopp wala da ngay seetlu sa yoonu tukki wala da ngay seetlu sa digganteeg say bokk wala sa kër nga bëgg a seetlu wala say doom nga bëgg a seetlu incha allah saa buñ jokkoo ci kaw wala ci suuf rek ñaari jëlin yépp am na ba waxee ci kaw ñu jël ci kaw bu dee ci suuf ñu jël ci suuf leeralal la ba mu leer génne loola sarax bi itam nga def ko rek képp ko woon la génne loo sarax rek defal sarax bi rek incha allah tabaaraka wa taala kilifa googu génn bu dee def sarax bi àllarba la koy def àllarba biddiwam dafa moome bisu àllarba moo tax ndonte nag du ci tukki moom àllarba du ci tukki waaye bisam la tubaarkàlla mën na cee génne sarax bi yooyu ñu ko wax yëpp ñaari sarax yëpp muy tàngal bi wala muy tàndarma bi wala muy ganaar gu weex gi mën na koo def bisu àllarba incha allah bisu àllarba mën na koo def yokkute rek la ciy gis waaye du ci gis wàññeent julli sukuraat fugraas raw na góoru faas cakkaa ñi teewi xarnu bi moo jaraway bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñi laawe asalaamaaleykum waaleykum salaam. asalaama waaw Baara si Baara na nga gën koo xoolee. bismillah kilifa gi yëkkatil kàddu gi tuuti si Baara. allo si Baara la waaw. bismillah waaw si Baara maa gën koo xool yaram. allo kàddu gi de moo suufee lool waaw si Baara maa ngi dégg. sant bu baax a baax waaw si Baara la si Baara. sëñ Baara waaw. sëñ Baara waaw. da doon leerlu moom sëñ Baara waaw. waaw kay ma xool sëñ Baara ban taxawaay la am mustara biddiw bi moom la taxawe bis bi nag sëñ Baara sa bis day moom am na solo lool alxemes waaw. dee ci génne ay sarax boo dee génne ay sarax dafay wax ne niiw nga ab cër nag ci sa njaboot maanaam niiw nga ci ab cër mooy bari nga ci ay tolof-tolof waaye nag yiw woo xam ne mën nga ko amee wutukkee sa ñaari waajur te naa loo xayru min waalida
lakin xalilatul asmin sawiha fa tajidi sawaan asad da ngay bari ñoo xam ne dañ lay soxore nga na nga bañ a doggental ci jaamu yàlla yow jaamu yàlla rek ci nga mën a làqutu def loo bëgg a def maanaam bu boobaa da ngay am cofeelug sunu borom da ngay am cofeelug nit ñi gis nañ ne bëgg na boo bëggee sa mbëggeel di dolli ko bu baax a baax a baax del wattu gën a wattuwaat secret bul def koo gis rek wax ko say mbir ndax loolu ne ne soo ko bay wut mën nga sonn te bul fàtte sa ñaari waajur nag lépp looy sonne ci nit rek deltul gannaaw nga sonne ko ci say waajur te saa yoo xëyee wala suba wala ngoon ngay jàng alhamdulillahi rabbil alamina amdan kasiran tayiban mubarakan fii sëñ Baara loolu boo ko mënan di saxoo saa bu nekk rek suba ak ngoon nga wax ko lu toll ci ñetti yoon alhamdulillahi rabbil alamin amdan kasiran tayiban mubarakan fii da nga nekk nit ku barkeel da nga nekk nit ku bari alal nit kuy dimbale itam da nga ko nekk jërëjëf sëñ Baara wàllu cat itam nag acca tubaarkàlla sëñ Baara génn na waaye su fekkente ne maa ngi lay àggaleel ci biir émission bi wàllu cat itam nag soo ko mënee muslu nga def ko ut muslaayul cat ndax bokk na ci li la gàllankoor sëñ Baara booy génne sarax nag la gën ci sab sarax da ngay jënd suukar ngay jënd 3 kilo boo jëndee suukar da ngay jëndaale miskit nga boole ko ak moom nga di ko faral di saraxe léeg-léeg ay gone nag moo ëpp doole ci sab sarax boo ko dee def sëñ Baara yaa ngi yor biddiw bi ñuy wax mustara biddiw la bu leer biddiw la boo xam ne itam nag am na barke am na xéwal am na naataange ñu bàyyi la xel bu baax a baax sëñ Baara tubaarkàlla waan taqra kullu sabain wa masa alhamdulillahi rabbil alamin amdan kasiran tayiban mubarakan fii loolu boo ko tàmbalee saw làmmiñ incha allah am na nag benn métit booy jànkoonteet métit bi sëñ Baara ci biir la nekk métitu biir to aani min wàccil batni watanaa la ajata wa dafaw maa tax sa suratu tabaraka wa takkasuru kullu laylatin yawmuha wa yawmul xamis jërëjëf acca ñu jël beneen auditeur su fekkee am na ku nekk si ligne bi waaye laa kilifa googu su ma nee dellu si waat ñu jël ko ci suuf wala ci kaw boo amee lu mu gën a bëgg a leerlu ñu leeral ko ko aaraama daam ci xarnu bi lii nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askanul jeex 88 la ngay def 628 19 05 88 628 19 05 boo jaaree foofu des na la leeralal say mbir ci kaw wala ci suuf yoon aaji yi soodaam si war na ne nërëm bii daanu war na ne am ñëpp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi ko merci naa la merci ñoom far yaa ngu naa mojji doom wala fi ne moo morom yaa dambe teggi xarnu bi kenn dootu dox kem ni nga dox kenn dootu wax kem ni nga wax kenn dootu jox kem ni nga jox dara leewan nga xarnu bi limaamu shahraane kamal téeréem bi bambalay misaal giñ na mooy aboori jaal xut bi wan ci Bàcci Njaay ma nga foofee ca table sëñ Fallu maa ngi koy ziara di ñaanal délégué des quartiers muy sëriñ Góora Kan di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam ak Baye Ñas boobu nekk ci palaasam moom itam maa ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm Bàcci Njaay yow laay jox ziareb xaar Bamba yow ak soxna Ndogay Njaay su ko defee rek ngeen joxal ñu ko kilifa yi nekk foofu ñu jël auditeur beneen asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. chiffre 3 moo ñëwaat. borom chiffre 3 moo dellu si waat. guro yi ban jour laa koy sarax wala amul jour. guro yi xanaa ma jël la su nga wax ma sa tur ma wax la bis bi. waaw. aja li xarnu bi bilaay amal la nga doono sedd tegi cër bu duun wàccal damu la gul teteen dewum nga lam bi xarnu bi bilaay amal la nga doono sedd tegi cër bu duun wàccal damu la gul teteen dewum nga lam bi xarnu bi maaram saabatu rasool ak bay daa tagg rasool mel nga ne bay nga seeni tool bi yaare toori xarnu bi bilaay amat la nga doon noo seddu tegi cër bu doon wàccal damu lagul te tee ndeewum nga lambi xarnu bi moom daani saalin kaam la daa tagg rasool bu sheeru daa tagg rasool asaan daa tagg rasool saman nga leen ci xarnu bi yaaraw ña daa janog rasool ngir yaa liggéey ba am wusool ba def xaribatu rasul kawe nga mboolem xarnu bi yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def donay gën ji mbindeef
mu ni su ko xamal mi def jomm na mboolem xarnu bi diggante mulkeeg malakut ba sarke pee jabaroot kenn musta boole seeni boolit bamba bàjjëb xarnu bi aras la daa giseeg boroom kursi lay xame soloom di wàlla daa fale mette acca 88 628 19 05 ñu jël mbokk auditeur boobu am na keneen ku nekk ci ligne bi waaw kay yéen a ngi ànd ak seen mbokk Baye Diagne Asrar fii ci rajo Baol Média FM émission alxames la mu nekk émission Asrar chaque jour alxames dañ leen di defal émission Asrar ñu taaxeeluwaat beneen auditeur wala yeneeni auditeur jibril daa di mandikoo ba jot ci booti xarnu bi téere yi lay wettili ko durus ga lay moyandi ko pexe ye nooni daa jagoo ba tana nooni xarnu bi talif la daa jëfandikoo ma foo la daa gàggandikoo ikam la daa sugandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawil la daa xamale jaami kaale xëy subaam riwaay lay xëy ni kaam du yow du janni xarnu bi fu mu toll nag day tagg rasool du war wa tey demmi rasool du def dërëm ci tarasool mooy genn góor 88 628 19 05 88 628 19 05 mbokk mi sóoratu xijri saa ba amee soxla boo xam ne dafa të jaaxal la lool te nga bëgg soxla boobu saafarawu kooku bokk na ci soxla yi nga xam ne mën na koo saafara mën naa saafarawu incha allahu tabaraka wa taala bu fekkente ne itam nag danga am koo xam ne bopp bi dafa dëgër ci yow lool mënoo ci moom dara muy sa soxna wala sa doom ku të mënoo koo wax lu mu dégg loo wax tey bu subaa danga ko waxaat loo def tey bu subaa danga ko defaat muy sa doom wala muy sa soxna wala mu nekk sax sa borom kër wala keneen kooku am na saafara ci ay ñaan da ngay dem ba ci marché bi nga jënd jën bu mag jën bi nag doo ko waxaale soo ñëwee da ngay dagg bopp bi rek nga ci soxla la ca des moom toggal sa añ wala nga togg sa reer yaa xam loo yitte woo rek nga togg ko jëfandikoo ci ak sa njaboot wàññeewul dara nga soxla bopp ba nag ki nga xam ne bopp bi dafa dëgër ci yow mënoo ko wax lu mu dégg ki nga xam ne nii ak cofeelam dafa wàññeeku ci yow nga bëgg mu sopp la ki nga xam ne nii gàllankoor yi dafa bari seen diggante ki nga xam ne ñàkk a juboo dafa feeñ seen diggante ñàkk a juboo daa feeñ seen diggante comme ci mën a doon nag muy waajur yi muy soxna yi muy borom kër yi ñàkk a juboo dafa am nga jël bopp jën boobu mi mbàkkee gaar bi kaar kenn du ko may sëriñ gu yaar xamul ko bon ci xarnu bi tabax gëlu moomi baar angaar gënu shabaar bàyyi genoom pataar kon du fa jóg ci xarnu bi wala fu gënal fu moomi naar ganaar genoom mbayaar kon taax njurbel du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi wata genoom shaxaar mbali genoom daqaar asalaamaaleykum aleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay ziyaare bu baax bambaay borom kun fa yakkoon moo doon ahmadul lamin moo tax amul xeje ki seen moo yer ma ndey waa xarnu bi baatin la daa fab dinu joor du mere nit bari ka door mboolem jigéenam ak góor defoon na leen ci xarnu bi tarbie lay yare goneem tarqiyam ak ñaneen fa moom tasfiye bari dee fi yéem bañ mën a womat xarnu bi diraay lay xamal goneem inaaya moo di ay jikoom wilaay defal borom cofel gu am ci xarnu bi cofel gi mooma ko xamal xam-xam bi raw na sama xel leeram gi fenn sama xol baawaan ci gaay xarnu bi moo tax ba dootuma selaw cofel gi teena maa nelaw maa ngi wëndeel na ngelaw dootuma toog ci xarnu bi leeram gi dal maa tex-texaan saa xel lem ba paraxaan manaan ba man di coroxaan di buusu gaay xarnu bi Cheikh Bamba yaadu sun imaam yalante ko sun amaam yow lan doylo ba fa saam ra mun nu mboolem xarnu bi sëriñ si woon dañoo texam ñi yenn ñeex ba xeram Cheikh Bamba moo safoon xorom safaale mboolem xarnu bi ku leen faboon tekki balaas jël Bamba tekke bee balaas kon day muut seeni balaas Mbàkke du maasum xarnu bi xaw si mooy seeni limaan moo sàmmu antek alquran addition nan beere ñaan moo ko xamal waa xarnu bi moo am fasaatu lisaan laay moo xam seen cosaan moo xam li wàcc asamaaw jëm si bi suuti xarnu bi moo am maqaarijul uruuf lammiñ yaaram nañ koroof
mooy katu gën ji mindeef maa yeykatem ci xarnu bi mooy mujj saate adnaan yi wàcc aqiru shamaan diram mu xer wu jëm jinaan tuuba li ahli xarnu bi tuuba ñeel la kuy murit waylun ñeel la kuy marit yàlla nu bamba dex murit ne leen amineen xarnu bi jox naa la faw sama xol saabu nga nee le may setal terum malaani sama xol fóotalu gàkki xarnu bi bamba dangay boromi may tenun njeex boromi mooy moo tax mu sax fi de way ndaxte nga jéggal xarnu bi wayunu ngir bëggi dërëm mbàkke dañuy sàkku ngërëm ca bis ba yàlla di gërëm xeet yu newoon ci xarnu bi yow muy liggéeyal nag sa borom ba am ngërëm xayra xadim wàllilu yow seen juróom yow ma yàqoo mu xarnu bi tàbbal nu jannatan naim te ànd faak si ëpp doom wunti yaayor seeni doom ti ji lugal waa xarnu bi rilwaan ti ji na le ngewey jox na le njëndi la doy waaju la sommu daldi wey yaame ceebi xarnu bi noppalu ji nag ca illeen yàlla gërëm na la ak lemin yonen gërëm na la ak ñeneen ak xulafaawe xarnu bi ak mursaliin ak lawliya ak taabiin ak lanbiya jinne yi ak malaaka yi gërëm nañu waa xarnu bi yoral sabong telem fanaan diggante kaw saraag ji naan nottil te lekk nag te naan jaajëf defar nga xarnu bi alhamdulillah na ngeen di sant rabbal alamin dooma di bàyyi kiru keneen man naa defar waa xarnu bi yow mi la geel Mustafa bul fàtte am di Mustafa ak doomi baay Mustafa ñoo ame buuti xarnu bi man na xalifatul qadim fenn place mat na doom te am na xam-xam ami koom man naa musel waa xarnu bi noppee gorek tàllal nda joor la moome Saalum ak Kajoor ku lay aca 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 ñu taaxilu beneen auditeur Tuuba di sun madinata yaa weeru tim waa xarnu bi yaa neexa wayte neexata ngir xarnu bi amoo ci maas dale fii weesu faas yow lañ jébbal xarnu bi raaye nga neelu yaa kayor yaa tegi tur bi daw bashar ngir naaru góorog fasu far rawantewul ci xarnu bi mboolem si xaarin wa kibaar yaa tax ñu tabbi jik saxaar di wàcc Tuuba ngan jigaar noppal nga gaari xarnu bi robina yaanguy wala ngaan nuy naane kaw saraag gi naan dootuñu tappaatu seyaan jaajëf defal nga xarnu bi jumaa ji yaa ko taxawal yaate mu naax saay na yaral naalami yàlla ko matal amiin war na xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doy yëfa desoon jumaa ji bay di tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi Daawuda bambale misaal baytil muqaddas 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 mbokk mi boo nekkee ci place te bëggoo kenn ku la dàq place bu mu mënti doon lum kawe bu dee palaasu état bu dee palaasu këru diine bu dee palaasu nitu àdduna gub ci mën a doon rek te place boobee bëggaw faa wàcc da ngay rëbb rab bu ñuy wax xojog moom ngay rëbb rab boobu ñuy wax xojog moom ngay rëbb soo ko amee cër yi tànk yi rek nga soxla tànk yi nga soxla bu ci bàyyi benn nag ci tànk yi bu ci bàyyi benn ki nga xam ne dafa am place bu mu nekk te bëgg faa sax yàgg fa lool liggéeyal fa boromam subhaanahu wa taala muy jigéen muy góor bu ko amee place booba incha allahu du fa jóge ca place boobu ay no abalub lislaam fi nun mboolem sëriif yi moo ci gën done wa seynu wala san acca ki nga xam ne dafa faral di amee aussi ay gàllankoor da koy faral di am moom itam ci pajuk aajo ndax am na ñoo xam ne tey xaalis nii mën nañ kaa lijjanti ba téye ko waaye day tasaarowaat maanaam day demaat ci sens soo bëggatee loolu lijjanti ba téye ko mu nekk ci yow nga jàpp ko waaw nga téye ko
man koo jariñoo bu baax a baax jariñ ci sa njaboot xaalis ak lu mu bari nga moo amal la njariñ xaalis bari bi amul njariñ barkeel gi bi moo am njariñ barkeel bi moo am njariñ waaye bari gi moom amul njariñ moo tax da ngay gis koo xam ne day am waaye day naaw day jaar ci loxo bi rek jàll day jaar ci loxo bi rek jàll nga bëgg loo téye nag loo mën a téye bu baax a baax a baax nga yore ko yaag sa famille wala nga yore ko yow sa bopp tere ci sa bopp tere ci sa njaboot waaw nii ngay def da ngay bind da ngay dem ba ci suratu jumaati li ngay bind laa lay wax de li ngay bind pour nga mën a téye xaalis bari na ñooñ tey mooy seen njàmbat dañ lay wax ne la ñun day lépp loo xam ne am nañu ko rek day daal di jeex tàkk day ruus ba jeex tàkk maanaam day seey suñu loxo mënta téye dafa bënn loxo bu bënn la ko walaw di wax dalli lu meram xajul ci xarnu bi rijaali xam nañ dara jaam bu nee jala ñu sabu jaam nërëm di shabi baam raamal ka war na xarnu bi yàlla nañ ka may booti lemin fegal ka mboole may noon ku dégg ñaane ne amiin ndax yàlla naatal xarnu bi mbég maa ngi teeru leen basiir doone basiir wa nasiir ak tubaarkàlla soxna Ami Gueye soxna Bintu soxna Mati Mbàkke soxna Njaaya ak tubaarkàlla soxna Adama Bopp soxna Maam Naar soxna Aram Lo ak soxna Ami Diagne soxna Oumy Diaw soxna Lobe Bey 88 628 19 05 88 628 81 08 mbirum xinaay la ngoo noor nu wilaay sagoo denam amul ci xarnu bi durus ci téere alquran mbaamu julee ka jàngi ñaan yooyu le baaxoo te ku ñaan may def ci xarnu bi yàlla bi sax ba dégg maam ba tol ne maam ahmadu maam te doon boot yoon ci daam ndax yàlla naatal xarnu bi allah moo di jenn waay moo jàpp jàpp kana baay mukk benn taxawaay bu dee ne da nga am tawatu biir bu dee jigéen la mën na koo naan ak jigéen ju mën a doon même bu dee jigéen ju wan na lor sax mën na koo naan bu dee góor gu amee tawatu biir it mën na koo naan da ngay wut xobi xëbbutan lañ koy xob yi moom ngay rocc lu xaw a bari sa loxo ba mu fees nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko dugub ji nag da nga koy saaf dugub ji nga koy boole da nga koy saaf nga wal ko sunguf ba mu nooy lu leer laa lay wax na bu fekkee da nga am biir buy metti rek te laa bàyyi soxna see ko amee wala ku góor gee ko amee gone gee ko amee wala mag mee ko amee fu mu fekk biir buy metti da koy rey ba mu set wecc ci boromam loolu moom lu am solo la képp ko amee biir buy metti ak koo mën a doon jigéenu wérut sax mën na koo naan ndax dara lu weex nekku ca lépp lu lewet la xobi xëbbutan ak pepp mi da nga ko koy booleel mais pepp mi da nga koy saaf du xam nag waaye da nga koy saaf ba mu ñor nii rek ba mu ñor ni yem nii rek wallahi képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo biir buy metti moom da ngeen tàggoo ba faw waxuma nga naan benn yoon rek bàyyi ndax xam ngeen ne mbokk yi bu ñu waxantee dëgg rek am na ci tawat yoo xam ne day yàgg ci borom am na ñooñ tey dañ koy jàmbat daaw ba leen am na ñoo xam ne ëpp na daaw am na ñoo xam ne ëpp nay at su ko defee da nga koy jël di naan ndànk da nga koy naan ndànk muy deñ ngay naan ndànk muy deñ ngay naan ndànk muy deñ ba nga yëg ne yow mi amatoo biir buy metti sunu sooyum xarnu bi tamay nu barke agri ci murtala ko soo xala ajaati ji xarnu bi mboolan di seexi bamba am yàlla ñu gën te yokku gëm kondey nu bokk ami ndam te am ngërëm ci xarnu bi Musaa Kami seen werekaan moo leen di way di leen dagaan te sant tey tagga kañaan ndax yàlla naatal xarnu bi ngir Abdu Mbàkkem soxna Mbay ak maaram mi ngeen ji baay mooy yaay baay sama ndey maa daam bi ci xarnu bi Seyna Mbàkkem soxna Njaay ak maaram mi ñépp ngay mooy yaay baay sama yaay
maa gambi yi ji xaru man leebu naa leen lakk leen wax naa wala bakkal leen. acca bu dee xale bu ndaw la di faral di am ay góom yu bare muy góom yu mag muy góom yu ndaw ci yaram bi moo xam ci yaram bi la koy am wala fu mu koy amee rek da ngay rëbb ba gis béjjënu nag buñ jëfandikoo lu yàgg nga xam ne daal boo ko gisee funux na wala sax commencé naa di sax yooyu mu doon def ñuy faral di def nga for ko boo ñëwee da nga koy lakk ko ba mu xam nga wol ko sunguf nga boole ko lii di ko diw ca góom yow bu soobee sunu borom day fënd wow koŋ muy góomi xale muy góomi mag muy góomu robaale muy góom bu du robaale luy góom rek luy dagg-dagg ci yaram rek da koy faj. faqir dafay nangu dagaan nangu lu lépp. acca 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 Masamba Ndiaye maa ngi lay ziyaare bu baax Kër Baay Puy ak soxna Ndeela Puy tubaarkàlla ñoom itam 88 628 19 05. sëriñ bi giyaasul xarnu bi Mbàkke da ngay borom mi boot te sa njaboot tawat giloot ñu dem ab antal pareet may lappatoo wa ak xarnu bi mama di la waa waaye murid yi ñoo ma waana tawatal te bunu woo taw la meññeew xarnu bi tey ji ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama acca tubaarkàlla mbokk yi lii tam nañ ko bàyyi xel ñëpp jox naa ko góor jigéen mag ak ndaw kuy dégg kàddu gi rek nañ ko bàyyi xel bu baax soxna Bintu Kebe sëñ Fàllu Géy ak soxna Daba Géy tubaarkàlla soxna Bintu Kebe lii nii ñëpp lañ koy maasale jox leen ko ñu bàyyi ci xel bu baax muy gone muy mag muy ndaw lu am solo la nag lu am solo bi tafa murit yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu doolu seen alaal ndax yàlla na atel xernu bi ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaayi Mustafa bam tal na marwa dama wax ne fépp foo xam ne gisati nga fa ab liggéey bu mën a doon liggéey bu mën a doon fépp foo ko gisati tojtalug liggéey ga foo gisati liggéey rek ab liggéey rek yaa xam ci sa biit kër nga ko gis yaa xam sa bitti kër nga ko gis wala sa néeg nga ko gis wala foo ko mën a gise rek lu ñu bind la wala sunguf la wala reen la wala lu manti doon jël ko boo ko jëlee da nga koy génne ba ca àll ba ca mbedd ma nga lakk ko nga taal ko wala nga génne ko ba ca mbedd ma nga def ci sobe boobu itam dana koy tojtal bu gën a gaaw ndax nit ki déplacement bi nga koy déplacé di ko jël ci loxoom sax mën na koo topp maanaam mën na koo yàqal lu bari moo tax xeeti liggéey saa boo ko gisatee rek fexeel tojtal ko jële ko bant wala nga jële ko dara weñ wala nga jële ko leneen nga yóbbu ko ba ca bitti kër ga ca sa bitti kër ca nga ko yóbbu bu dee ca mbedd ma nga lakk ko waylaa nga def ci sobe sànni ko waylaa nga lakk ko ñaar yooyu loo ci def rek yàqu na jëmmi gis gi rek boo ko defee yàqu na jëmmi gis gi rek ndax bu la naroon a gaañ wala mu nar laa sonal mën nga koo bañ a gis waaye wala ku laal noonu mooy li wér li fexeel génn ko sa kër te boo koy génnee sa kër bu ko génnee loxo bu ko génnee ay tànk di fala nga tànk ak yooyu déedéet lenn saa yi nga gis jigéen ñi di ko def gis lu mel ni liggéey di ko fala nga seen i tànk wala ñu jële ko seen loxo waaw li ci gën nag mooy nga jële ko bant wala nga jële ko aw seng wala nga jële ko ak weñ après nga yóbbu ko ba ca bitti boo demee ba ca bitti nga fexe taal ko soo ko taalut itam nga fexe def ci sobe waaye sax bu ko gas suul ndax am na liggéey yoo xam ne ci gas suul ci la ñuy dunde am na liggéey yooyu boo gasee suul ci la ñuy dunde ñoom waaw balaa gën a mën a faj lañ ko soxlaay dafa seey
bu seeyee rek musiba wa door a mën a ñëw moo tax bul di gas suul bul gas suul boo foratee ab liggéey bu ko gas suul doxal rek génne ko ca bitti ca mbedd ma wala ca àll ba lakkal wala defal sobe incha allah jërëjëf. xarnu bi xeewal gi def daawal wali baban ci nun di kel-keli moo tax ma jóg di pel-peli sëriñ bi giyaatu xarnu bi xeewal gu def daawala ngaan kër ci boppam kër xam naa bu fekkee am na borom kër bu may déglu bu jigéen wala borom kër bu góor bu may déglu kër dafa am rawaanu kër daa am rawaanu kër nag ñu bari xamuñ nu mu tudd waaye dafa am rawaanu kër soo ko bindee def ko ci sa kër kenn dootu fa liggéey kenn dootu fa yàq kenn dootu fa def lu bon kenn dootu fa def lu aay sa rawaanu kër bi aca ñu jël mbokk auditeur boobu mbokk mi asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi siyaar bu baax. numéro 4. numéro 4. acca tubaarkàlla ñu xool numéro 4 waaw 4 de mbégte la kilifa gi nee na mbégte bu ànd ak fan wu gudd mu ne nag nga gën a bàyyi sa xel bu baax a baax ci noon yi ndax liñ lay yàqal bari na waaye liñ lay faral di xañ itam ci sa wàllu liggéey nee na bari na. numéro 4 nag nee na dafa am benn kilifa boo xam ne seen ak jëflante mën naa kawe nee na nag xëy na dóoragut jëflante bi dóoragut waaye yaa ngi koy sàkku ci moom. mu ne nag ku cat gaaw a jàpp nga kilifa gi yow mi laaj numéro 4 cat itam loo mën rek defar bari nga ñu la bëgg lool moo tax xam naa cat li gaaw a ñëw ci yow tey nag am nga cofeel bu baax a baax ci mbiri soxna yi mën nañoo dem sax ba jox la dara lu mel ni nàndal loo xam ne da nga koy lekk wala da nga koy naan mu ne nag danañu la fal njiit kilifa yow mi laajte numéro 4 danañ la fal njiit ngay àtte wala ngay dogal ci aw nit mu ne am na góor goo xam ne noonu la taxawee dafa ñuul te am na màndarga ab noonu nee na am na màndarga ci kanam da lay yàqal tukki itam da nga ko mas a def waaye bu boobaa da nga am xaalis gudd fan am nga it feebaru tiitaange ak diggante loo ragal yenn saa yi sa bopp di metti sa yaram di faral di ruux soo mënee génne saraxu cat ganaar gu ñuul ak gu weex ak gu xong ñetti ganaar yi ngay génne gu ñuul gu weex gu xong bu dee góor la baax na bu dee ay jigéen la baax na mu ne dana am ndaw soo xam ne itam yàlla mën naa dogal ngeen ànd waaye ak tàggoo itam du ca wees mu ne da ngeen bëggante waat itam waaye nag ku la war lekk sa xaalis it dafay daal di taxaw di nga am doom ju góor joo xam ne it mën naa nekk ci nattu xam naa su fekkee mën nga koo defal ñaan nee na dana am solo bu la ko yàlla dénkee doom bu góor su la ko dénk guddi saa bu la ko dénkee rek nga teel a njëkk ci moom ci ay ñaan nee na doom bu góor bu siiw bu am xaalis na ngay moytu nag na ngay moytu bu baax a baax ci wàllu cat ba tey dellu siwaat na mu ne dana am garaat bu fort ak déplacement bu baax maanaam doom ju góor jooj ju ànd ak gudd fan mu ne am na koo xam ne seen diggante dafa am lëj-lëj tubaarkàlla mu ne am na koo xam ne seen diggante dafa am lëj-lëj dafa am lëj-lëj jigéen ak góor nee na liggéey moo leen dëddale te it góor moo ko def na nga ñaanlu ndax am na wërsëg kooku am na wërsëg seen ak jëflante du looy réccu yaa kooka doon ngeen jëflante waaye da ngeen a sore fi mu toll nii maanaam seen diggante dafa am yàqu-yàqu bu ci am yaa kooka nee na nag nit a ko def ci wàllu loxo dëddale ak xeet yu mel noonu nee na seen ak jëflante nag sori woon na lool waaye fi mu ne nii dafa am gàllankoor bu méttee jërëjëf kilifa gi chiffre 4 ñu jël beneen auditeur. seex buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn talatul loo joxe naar waaye mbàkke geesul xarnu bee waaye mbàkke yuuxu nan ba dee wàllu nu soo yeexeenu dee melal na kuy ramm ku dee yaani tinil waa xarnu bi yow yaay danay muhammadu teer nga sharab amidou teer nga 88 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi li ñu dese ci heure bariwut waaye ñu taaxirlu quelques auditeurs rek su ko defee ñu daal di ànd ci ceet gi ak labirante gi rek incha allahu tabaraka wa taala mbokk mi dafay wax ne su fekkee nit ki biiram day metti wala muy xale wala muy mag kum ci mën a doon jigéen wala muy góor waaw da ngay wut xobi xob yu kii yooyu maanaam xob yu ratax yooyu moom ngay wut waxal naa ko léegi da nga koy wol sunguf nga wut pepp nga saaf ko waaw nga wut pepp nga saaf ko da nga koy saaf ba mu ñor rek bu mu xam day ñor rek nga wol ko
wallahi képp koo xam ne am nga biir boo xam ne bu metti la muy gone muy mag muy ku mën a doon jigéen kooku moom jigéen ju wan lor sax mën na koo naan ndax dafa lewet li ma lay wax daal lewet lii ma lay wax dafa lewet pepp moom xam nga ñëpp koy lekk jigéen ju wan lor ak jigéen ju wanul lor ñëpp ñoo mën a lekk ku ci am biir bi metti rek boo ko defee yàlla mën na laa dimbale. xëbbutan la xëbbutan xob yi xëbbutan la tudd xëbbutan xaw ma nag am na weneen tur waaye man boobu laa ci xam xëbbutan boo ko defee bu sow sunu borom subhaanahu wa taala biir bi metti moom da ngeen tàggoo ba faw waxuma nga naan tey daal di bàyyi wala nga naan tey ak suba rek daal di bàyyi fajum nit ku ñuul dafa yomb lool naan tey mu sedd rek mu bàyyi ëllëg mu dellu siwaat mu ne moo ne naana naa ko waaye dafa dellu siwaat kon da nga koy saxoo boo ko naanee mu sedd continuer rek di naan incha allah. duuse jalaañu ci denam mu jéegil waandi jënam te mu saber ji xarnu bi mbambaa di jaay gu tabbi aca julli gi maa ngi koy joxewaat ku ko mën a def rek sa aajo faju da ngay lu am solo la mbokk yi boo ko mënee ñeenti rakka yi moo gën soo ko mënul nga def ñaari rakka nga def inna anzalnaahu fi laylatil qadri fukki yoon ak benn ba'da faatihatul kitaab julli moom day am faatihatul kitaab kooku moom mooy ndox mi am na géej mooy géej gi am na ndox waaw après boo noppee ci loolu da ngay daal di wirdo toog fekk julli jàppan nga ba sell jublu penku da ngay bàyyi ba zawtu yi nekk zawtul xafiif maanaam baat yu dal ngay xaar kooku minuit dana ca gën wala nga dem ba 1 heure 1 heure 2 heures 3 heures ñetti waxtu yooyu yaakaar naa mën nga ko cee def 1 heure 2 heures 3 heures bu boobaa baat yi dana gën a dal aajo boo am bu ne dana faju bu soobee sunu borom nga def ko par téeméer par ñaari rakka fukk ak benn ba'da faatihatul kitaab boo noppee sëlmal def sa tawkiil mooy ñaan aajo boo ko def lu mu dëgër dana faju mbokk yi loolu defal naa leen ko àddee Serigne Saliou képp koo xam ne def na ko rek ni ñu ko waxee rek danañu woone suñu aajo faju na incha allah képp ku ko defee ni ñu ko waxee rek da nga ñu woon nañu suñu aajo faju na bàyyinu umal xiyaam yo baalenu coobu mboolem xarnu bi seex ba yaay ngeen di jën yi de yow mi jub programme muy màggal de Touba yaa ngi ci sax fi ndoll yaa ngi ci weer bi bët bu set da nga koy gën a jege mu jaaxal la lool ndax njaboot jaaxal la lool ndax ay gan yu war a dal ak yow jaaxal la lool ndax jafe-jafe boo nekk yow xamoo ndax dana tegg wala déet loolu moom nañ mentalité su suñu bopp xalaat ne kuy defar bisub jàmm sa bis waxaale wuñ ko waaye nag asbaab yi dafa am sabablu fi mu koy jaarale bokk na ca itam nag saa boo amee njaqare bu mel noonu saa boo amee tiitaange bu mel noonu boo defee lii ma la wax dana deñ bu soobee suñu borom dana ko ci jaarale setal ko ba mu set wecc ci yow njaqare bi ak tiitaange bi defal la xiwal sotti la xiwal bu bëree bare yow dong doo ci man dara il faut wala kulli alin da nga def say aajo ba mu jeex te du tee sa xiwal dafay des. yaay kerkeraanu xarnu bi 88 628 19 05 ñu jël beneen auditeur xam naa waxtu wi daanaka jot na tuutee ci des luñ tàggatoo rek parce que moo ci des incha allah. te def la mbër mu dee bi deeg keleg mi nga bëri jeeg cabul ci mboolem xarnu bi yàlla la jiital ca xadim tudde la ahmadul xadim jiitu na adama ki doom jiitu na mboolem xarnu bi yow ma ajaa baabi bale tubaabi jumhuroo wala la bamba noon ñu doo ale no taala gaayi xarnu bi carob de góom lee ne naat ca doqi góor ña nii sa naan ñepp ne nuut tàllali baat kenn yangawul ci xarnu bi mu jàllo toog te gàngoon ay buur yàlla rang koy mi daay diiwaan ba jox ko seeni gaay keroog la atte xarnu bi bila bambaadim kelang moo jàpp seytaane weleng ba tar korendi ca gabong ñibbi soit ko xarnu bi xataltu fil baaru lein kab-kabonat bun amin maa lemin wal xamin moo ka waxoon waa xarnu bi yonent bi ahlu badar ñoo dàkku quartier kawar seytaan armee li cher labbi daw ci xarnu bi gabong ñi xam nañu biram galwaa ñi xam nañu biram lambar na seer na biram seere ci oor na xarnu bi keroog labbi na waaw maarabu bii bu leen ci gaaw leelem gi sar naa samaaw sar na ci suuf si xarnu bi tubaabi naa ko nan maroo soldaar si naan kabun meroo labbi naa kabun waroo ñi bil yilif nga xarnu bi te gaaw yi la asamaaw bari yëpp booloo nañ na waaw
gora ngi lay na sa gannaaw ndew nga lambi xarnu bi kaaraanga yaanu ko xamal maqaama yaanu ko amal kaaraanga yaanu ko defal yaa sudaal waa xarnu bi alla kërëg jaama gorog ca dog sëriñ buura ki dak bokk ak jaamur ñepp a jag jaaraama daam ci xarnu bi li nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askenul jeex fu nekk daam deenu fab seex bu mën a yor waa xarnu bee bindee fii yaal fali buur ku ma saxay taal baboor di xeli attaaji foor fajoon nga aji xarnu bi soo daam si war ne leen nërëm bii daani war ne naam ñépp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi ko merci naa la merci ñoom far yaangu na acca su ko defee rek mbokk yi dañuy daal di tàggatoo foofu ndax li ñuy cëraleen ci waxtu jeex na tàkk su ko defee rek ñuy ñaanal ñëpp jàmm di sàkku itam sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu faju ko aajo defal leen ko defal ko bépp ab jullit daal xaaj ci la lépp xaj faju ko aajo yàlla na ko yàlla def sama numéro mooy 77 sama numéro téléphone ku ci jaaree te soxla ci tegtal yi ñu doon wax gën a leeral pour ñu gën laa leeral boo ci jaaree rek am na nuñ déggante wala nuñ jëflanteet danañ la ko leeralal ba mu leer nañ waaye day fekk ñu am ñun jëflanteet ci 77 sama numéro laa lay jox mooy whatsapp bi itam 77 183 68 38 kooku boo soxlaa ci tegtal yi wala nga soxlaa seetlu boo ci jaaree ci whatsapp bi danañ la seetalal ba mu leer bu ko defee seet gi enregistré whatsapp lay doon mën nga koo garder sax nga di ko déglu di ci doxal say mbir incha allah mooy 77 183 68 38 boo koy enregistré whatsapp rek da nga gis sama profil incha allah nga vocal ci ñu wax la ni ngay def bañ seetal la 77 183 68 38 77 183 68 38 bu dee woote simple nga bëgg boo wootee dees na la uyu boo ci whatsapp yi itam dees na la tontu tigo bi mooy 76 855 72 46 76 855 72 46 76 855 72 46 waaye orange bi mooy 77 183 68 38 ñu ngi sant ñëpp jaajëfal ñëpp borom kër gi ñu ngi koy ziyaara bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér kon waa xiru daawaana ñu ngi ziyaara bu baax Baay Jili Sàll moom it nekk fii ci kër gi di fi yëngatu jànkatu xasida ak sëñ Seexuna Jaw maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci ñëpp itam yàlla na yàlla defal chant de daara ni rendez-vous bi nag mooy samedi ak dimanche samedi laa fii ñëwaat ci suba gi 7h30 ba 9h30 dimanche dinaa fi dellu siwaat 7h30 ba 9h30 ci tànnal sa njëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu kamaal ga lay fale meteel seexal na mboolem xarnu bi yàlla la daa sukkandikoo yonen la daan jottalikoo jibril daa dimandikoo ba jot ci booti xarnu bi téere yi lay wettirikoo durus ga lay moyandikoo pexe ye nooni daa jagoo ba tana nooni xarnu bi talif la daa jëfandikoo ma foo la daa gàggandikoo ikam la daa sugandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawil la daa xamale jaami kaale xiisu ba riwaay le xëy ne kaam du yow du jànni xarnu bi fu mu toll nag day tagg rasool du war wa tey demmi rasool du def dërëm ci te rasool mooy genn góor ci xarnu bi dem jàkka moo ko taxanoo jul ne fii rakka bëggeej añ makka ma ne ko ngeej fajlu añ na xarnu bi njool makka dal lay sigiree soo ko tuddee mu dalliree gi ñaane daaw ñu sole ji koomi waar la xarnu bi fam na ci xëy leen bi yaaju koy raw yooyu lawlu yaa moo raw xiyaalas fi yaa dendam amul ci xarnu bi de doom gu mat gi mu sagu ak am guri gi mu jago ak muñ guri gi mu jago mu sa tawat ci xarnu bi na doole yam daa tego te teew ko ànd ak sagom caami boot yu muy fegoo te du ko fekk ci xarnu bi duniyaa da ko wan gannaaw Mustafa alemu laaw jubli caala na njanaaw wakiil de du xarnu bi bëggul galen bëggul midaay bëggul lu ab tubaab di jaay
jaayante naag yàlla sawaay gañe na mboolem xarnu bi bagul fas ak nag ak gëléem bagul xar ak béy ki doom